salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci fii nga xam ne que fii la actualité bi di leere naññ fii la xew-xew yi ak lu waay bëgg rek ki nga xam ne que du ngeen doyal ci moom bu doon def 4 heures de temps sax da ngeen toog seetaan ko partagé ko dagg ko dugal ko fu ne ndax lu mu wax njëriñ la te yàlla may na ko mën na wax waxtu yu gudd te lu mu wax mën na ci bañ a jaaraat te lépp njëriñ lay doon mooy li may wax rek ma ne ci Sénégal ba Sénégal daj ak sénégalais bu fu bu mën di nekk ci bitim réew yépp kuy wax ci internet ak télé ak rajo ki ëpp ñu lay seetaan mi ngi nii mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis wax naa ko ñëpp ànd nangu ko mu ne nag ginnaaw Ousmane Sonko laa wax loolu te nee na mook Ousmane Sonko ñoo bokk fu ñu jëm ñoo bokk lu ni rot ñoo bokk lu ni naan ñoo bokk lu ni bëgg bokk lu ni bañ kon benn la kon lépp mi ngi ko amee ci ginnaaw mbirum Ousmane Sonko ndax sotti ceeg def ci la benn lay doon te nangu ngeen ko wax ngeen ko ci commentaire yi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis bu ma lay présenté di wax ne ginnaaw Ousmane Sonko yaa ëpp ku lay seetaan te Sénégalais ni mu mënee weddi loolu weddiwuñ ko ñëpp ànd nangu ko. loolu loo ciy waxaat balaa ngay ak looy nuyoo ngi lay seetaan nga xam ne que sa émission dañ koy partagé di dagg di dugal fu ne ndax njëriñ yi ciy feeñ. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahidil ahad alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi lay nuyu Cheikh di nuyu ñi ñuy seetaan di nuyu sa caméraman yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci seen bii di Tektal TV di ñaan ku abonné gul nga abonné ñu ko jataay yi fii amal yëpp nga mën di ko topp di kontaan bu baax ci am ak yéen jataay bii di fas yéene rek xam ak yéen ay waxtaan lu jëm ci wàllum faju ak question yi jóge ci Seex Taalif yëpp rek jëm si ci man incha allah. incha allah waaw nga ne ñu. maanaam ni lay seetaane ma koy wax. xëy na loolu du man wax naa la ko. du section rek ma ciy ñëwaat di ci ñëwaat. mais nit ñi dafa am fu ñu nekk. di ci jublu. tey amul maanaam keneen kuy wax leneen. dul Ousmane Sonko maanaam nit ñi di la seetaan. loolu amul nit ñëpp Ousmane Sonko rek la ñuy seetaan. waaye ci biir seetaan ni Ousmane Sonko mi nag maanaam ci la ñuy topp nit ñi rek di xool. mais du kenn la ñuy xool Ousmane Sonko la ñuy xool. loolu damay bañ kenn teqale ko naan diw après diw non non Ousmane Sonko daal moo soxal nit ñi moo taal xel yi moom la yàlla may. mahabbatu ak cofeel boo xam ne yàlla moo ko defal doomu aadama yi teg ko foo xam ne jàpp naa ne teguñu foo kenn mbiram tamit soxal sénégalais yi ci noo xam ne mu soxalewul leneen lu dul mbirum Ousmane Sonko fépp fuñ lépp lu ñuy déglu tamit ñaareel boo ko xoolee rek maanaam Ousmane Sonko jaja nekk moo tax ñu di ko déglu lépp lu ñu dummóoyu tamit maanaam amaana Ousmane Sonko ma ca ñàkk a nekk wala nañ ko cay defee neexu leen mooy tax ñu wan ko gannaaw loolu moom kum neex nga isee maanaam kum neex yaa moom sa télé yaa moom sa YouTube nga génnee ci Ousmane Sonko ki mbiram maanaam dootoo am loo wax parce que réew mi ci boppam maanaam moo nekk réewum Sonko la ma waxoon ni borom réew mi ñëw na waaw réew mi mooy borom réew mi nag mooy Ousmane Sonko borom réew mi waaw donte mi ngi nekk prison tëdd nit boo yoroon sa ñaari junni tey nag ku tudd Ousmane Sonko ci journée bi kaay jël kenn du ko jël parce que ku xëy di nga ko tudd kon donc damay jàpp ne rek lépp sotti ci la ak def ci Ousmane Sonko lañ nekk di ci wax di ànd ak moom nit ñi yaakaar naa ne xam nañ cofeel gu ma ko ëmbal loolu moo tax ñu may déglu waaye nag Ousmane Sonko rek moom moo nekk ci kanam daal waaw li ma wax ko tamit ñëpp seetlu ko nangu ko daal loolu tamit beneen mbir la daal non amu ci lu ñuy seetlu ak lu ñuy nangu lépp Sonko moo tax rek lépp Sonko moo tax mais léegi am na chroniqueur yoo xam ne doon nañ wax ci Sonko ba mu yàgg léeg-léeg ñu mel ne lu jàdd koñ ba nit ñi dootuñ leen wóolu te ku lay seetaan dina la wóolu loolu tax ma wax na tamit ñoo jàdd koñ man bu ma jàddee koñ kenn du ma wóolu te xalaatoo jàdd koñ déet xalaatu gu ma ko de waaw léegi balaa ñuy commencé ma jox la benn kii teel nii talalal
lii ma tàllal. xool leen gis ngeen. Baye Mbaye baax na ci dëkk bi de ah. ki Rasulaay. Baye Mbaye gis nga cadeau yi ñu jox. kon léegi bii ngeen war ko xàmmee borom sikkim bi nga doon wax. waaw da koy taf ci kii bi rek na ko taf ci écran bi. ñu taf ko ci écran bi dóor ñu ko ci écran bi. léegi nag émission bu ma defati sax fii ba élection yi. waaw li moo koy sponsorisé. waaw. Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye mooy suñu sponsorisé. Diomaye mooy suñu sponsor. ci. te jégal nañ ko fay ci plateau bi. waaw te jégal nañ ko fay léegi nag kii bu ñuy def rek. maanaam thème baat boo ma laaj sax dinaa la wax rek na Sénégalais yi wote. waaw bulletin bu weex bi nga xam ne borom sikkim bi moo ci nekk. borom sikkim bi waaw. borom sikkim bu jekk bi. borom candidat yëpp mel na moom moo ci am ab sikkim bu saq. te ba ñu kaw yi rek a feeñ. déedéet candidat yëpp candidat yëpp. candidat yëpp non dama ne. xam nga ree yomb na waaye sikkim moom yombut. sikkim yombut waaw sikkim bu rafet yombut. mooy borom sikkim bu rafet bi mooy Diomaye Faye. ku dem ci bureau de vote bi di voté na nga tànn bulletin bu weex bii nga xam ne na ca nekk. daa yor ab sikkim. waaw ñu bind ko mbind mu bula ak mu ruus. sikkim bi rek. sikkim yooyu yëpp jëru ko. moom kay sikkim rek. gaa yi moom kenn yoru ci sikkim. sikkim bi rek. waaw jeex na kon Diomaye. sëñ bi ñu ngi ziar lay ziar bu wér Sonko dogu nuyu. waxal rek nuyu naa ko. Cheikh Bara dafa rus Sonko ndeysaan. nuyu naa ko ba noppi. du ko rus. kon ñu dugg ci biir waxtaan bi ba Ousmane Sonko comme ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi lay ziar mi ngi fay nuyoo bi dafa mel ne bu baax a baax di ko ñaanal. waaw lii nag maam Thierno Bousso. moo ma ko jox cadeau. ban maam Thierno Bousso bi dëkk fan Touba. maam Thierno Bousso bi nekk marché Aslem. waaw Chine la demoon defarlu ko. indil ma ko jox ma ko cadeau. maam Thierno Bousso kon nga dolli ko ci bari mu joxe cadeau moom it. incha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara Ndiaye ñi ngi nekk ci biir foo xam ne que actualité bi mi ngi toll foo xam ne que gars yi dañu yaakaaroon ne lii dañ koy kafantoo mais mi ngi waaj a ëpp daal. muy ay dàqi élection tudd yu mel noonu dafa dem ba ñiy laaj di jaar ci tur bi dafa mel ne dafa am fu ñuy far ñeneen ñi tamit moom dañ ne leen bëgg bëre bañ bëre neex bëre naqari bëre waaw ku pare ñu bëre ku parewul ñu bëre te dafa mel ne ñi bañ làmb ji am ñooñu bokkuñ ci làmb ji daal loolu lan nga ni ci mën a wax surtout waa PDS yeeg ak yeneen yi daal. Cheikh daal. Sénégal moom xam naa ne tollagul. foo xam ne dañ naan élection 2024 dañ koo jàppoon amul. ñu ne lu tax amul ñu nekk parce que Karim Wade moo ci bokkutoon. Karim Wade moo ci bokkul. waaw loolu moom yaakaar naa ne Karim nag xanaa nag. baax na bàyyi lool ci réew mi nag am fi barke waaye nag barkeem nag yëggagul foofu nag. yëggagul foofu ndax mosu fa bokk ci élection yi mag. Sénégal amuti élection ñu ne lu tax amul élection ñu ne parce que Karim moo bokkul woon ci élection yi. te moom déposé na. conseil constitutionnel moo invalidé candidature am. dañoo fay suñ bor rek. parce que conseil constitutionnel ba muy validé candidature baayam 2012. warul woon. te da koo neexoon mu dem ca. te boobaa ëppoon coow fuuf ndax lu mu néew ay nit dee nañ. mu ànd ak baayam dem ci élection yi. tey nag bu ñëwaatee conseil constitutionnel booba taxaw ne ko doo bokk. mu ne élection yi kon dañ koy dindi parce que bokk ma defe naa ne nag man yëguma fa Karim moomee réew mi. voilà bu dee Macky Sall mi ko ciy jàppale nag. nga xam ne 2011 moo waxoon ne moom mandat 7 ans bi da koy wàññi def ko 5 ans. waaw bi mu faloo ñu ñëw ba 2017 conseil constitutionnel bii. ñoo ko ne yow mënoo wàññi mandat bi moomoo ko article 27 moo ko wax. ci ne 7 ans la kon donc 7 ans lay nekk. mënoo ko wàññi te yaakaar naa nag lépp loo xam ne am nga néew dooleeg wàññi ko. war nga am dooleeg néew dooleeg yokk ko nag. waaw am mandat moom moo nekkul lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi loolu moom président Macky Sall moo ko war a xamee noonu. jàpp naan daal le 2 avril. la nguuram di jeex. mu dem. waaw. Yërim Seck sax nee na ko bu jeexee jeex na. Yërim Seck loolu am na woy bu mel noonu. waaw xaw ma ban woy la waxati woon. waaye daal nee na bu jeexee jeex na nguur gi nag wax dëgg yàlla ko am dara nag ci basiratul xal bi ci ñoom. wala ngay tëdd yi gént baa nga am seetlu ci àdduna. di nga yëg ne nguuru Macky Sall moom jeex na tàkk. waaw nguur gu jeex nag. nga bëgg koo diriger. waaw wax dëgg yàlla jàpp naa ne ku ko xamoon di nga ko moytu. voilà. dafa am dossier nag wala sëñ bi pour nga mën a leb ci turu Sénégal. mën a jël suñu avion bi di tukki. scénario bu la neex nga fa tabb ko ku la neex dàq di jël décret. loolu dafa am ab délai
délai boo ci am mi ngi mel ne nga dem ci hôtel bee tëdd fa rek ba délai bi nga yoroon jeex. di nga xam ne maam bëgg faa tëddaat. dina ànd ak coow lu bari man nga faa tëdd de waaye doo nelaw moom. doo nelaw waaw. waaw na nga doon def tëdd di nelaw ñi indi rek ndékki yi ngay door di dugg ci duus bi sangoo ko jëfe yow. bu délai bi jeexee nag dootoo man loolu. da ngay jékki-jékki ñi fa sax ñu ubbi sa néeg da ngay tëj buntu bi di yërndoo bu gaa yi ñëw ngay dugg ci ronlal yeeg maanaam day commencé mit naqari daal. loolu mooy nguur daal. moom bu jeexee dafay jeex daal. mais bu mu forcé ba nee nag dinañ ko. non mënuñu koo forcé mënuñu koo forcé parce que bu fekkoon sax président Macky Sall ci ab candidat la. biir candidat yi nga ne sax mën naa am légitimité buy wax sax ñu dégg ko. wala boog Karim Wade miy wax moom nekkul candidat. wala sax candidat yi ñaar fukki candidat yi kenn ci ñoom daan ne man de condition yi ma gis nii doyuma pour ñu dem ci élection. waaye yow candidat yoo xam ne ñaar fukki candidat yi bëgg a dem yëpp. ñoom dañoo bokk ci processus bi. nekk nañ ay candidat ñaar ñi taxaw naan wala boog Karim Macky Sall li mu wax sax ñëpp dañ ko dégg moom nee na moom élection yi day am. day am. Karim Wade mi naan du am moom bañ ne ko ba nekkul ci réew mi. nekkul ci réew mi. dégg nga waxoon naa ko keroog bi mu fi njëkkee ñëw bàyyi ma yoroon réew mi bu ñëw ci. bi mu fi ñëwaat daa bëgg a yor réew mi. moom ba léegi moom fu lu mu seq ak Sénégal laa xamagul. ba léegi lu mu seq ak Sénégal. waaw donc kon. moom bu bëggee ñëw ne day jël day fomm suñu élection yi loolu mënu ko. mënu ko day nax boppam. waaw 1960 ba tey ñi ngi demee élection. musuñoo am élection yoo xam ne dañ koo fomm. 2012 nag élection 2012 rapport yan doon wax. moo gënoon a sax jege rapport. ka élection yi parce que demoon nañ ba Obasanjo ñëwoon ba tàmbalee lancé président Macky Sall dafa lànk. ne bu ñu fi defee ay élection ma defar sama gouvernement bopp gouvernement parallèle. wax boobu rëy na de. voilà nag kenn du fi fomm élection yi fépp. Sidy Lamine Niass jàppale ko moo tax fommuñu élection yi. donc booba sax am na candidat yoo xam ne ñu ngi doon laam-laamee bëggoon a nangu. waaw mën naa laa wax diw ak diw. diw ak diw waaw léegi nag su demee tey moom benn candidat nanguwul ñu fomm élection yi. ñëw ni ci sa yoon nekkut. nga ne yow yaa koy fomm vraiment nag. loolu day doy waar. mais Boubacar Camara da ko desee wóolu. te dañoo xamul ne ak nguur boo ko yenoo. duñ jékki-jékki yenni la ko. waaw duñ jékki-jékki. déedéet duñ jékki-jékki rek yenni la ko dañ la koy yenni ndànk-ndànk. day jékki-jékki am luñ teggi teg nee am luñ teggi teg nee am luñ teggi teg nee fii ne mbirum élection yi ci liñ ko yenni ba noppi la bokk. ok da koo yëgagul. yëgu ko. waaw maam yenni ko na ko bu yàgg. ok xamul lu xew. fii ne yenni ko na ko élection yi. waaw Macky Sall mënu cee boole nit mënu cee génne nit. mënut a jàpp mënut a àndale bis bi ñu koy def mënu koo xëcc mu gën a jege. mënut ne heure bii lay tàmbali mënut ne heure bii lay yam maanaam processus moom nañ ko ciy génne yóbbu ko conseil constitutionnel mu koy doxal moom daa bokkul ci lim mën a def fi mu ne nii maanaam moom tàmbali nañ ko yenn bu yàgg bi at mi tàmbali 2023 lañ tàmbale woon di tegg ndànk-ndànk di ko wàññi di yenn day dem ba 2024 nag 4 avril 2 avril lay doog a yenni ko bi di doog a jeex mi ngi mel ne nga yenn woon lu diis rek dañ koy yenni par benn élection nag mbirum élection daa bokk ci liñ jot a yenni ba noppi daal moom bu yaakaar ne mi ngi ci boppam nekkatu ci yenni nañ ko ba yóbbu ko fa leen benn kon daal mën a déggee big bi muy signé big bi encre bi muy waaj jeex tout est des non dañ président dafa diis bu ñu la ko yenee da ngay def ba léeg-léeg dañuy tegg dara di teg ba mat rek waaw fii ne nag élection yi da koo jot a yenni ko yenni ko nañ ko moom yi di fatu ko daal waaw dama la dégg ngay wax ci ak ñoom Sa Ndiogou ngay expliquer Boubacar Camara moom nga fi mas a gis mu tudd baatu élection bañ am te ngay xalaat ñoom Karim Wade mën nay séentu lu mu bénéficié wu noonu sama xel dem ci Boubacar Camara biñ tiragé moom moo jël paie te moom moo fi njëkkoon a woon ne alternance bu fi amul rek waa Pastef la neex te tey gis naa gars yu bari ñu ngay beru ji te moom xëy na am na xam-xam mais bayra bi des na est-ce que pour seetal boppam ñoo dugg si jomaay du bayra bi kat desut ndax yaa ngi nii di ko tudd candidat yëpp bari nañ yaa ngi ni naan Boubacar Camara kay kon bayra bi desut waaw baax na ci candidat yi gën a siiw la bokk ba sama xarit boobu waaw léegi loolu nag man damay non man wóolu naa ko Déthié Fall wóolu nga ko wóolu naa ko wóolu naa ñëpp wóolu nga ñëpp laa wóolu sëriñ bu wóolu nga ko bu baax ñoo ñëpp moo sañ-sañ wóolu ñëw jàpp ci jomaay wala non ñoom ay candidat lañ bu ñu demee deuxième tour dinañ ñëw jàppale ko bu ñu demul deuxième tour nag ñu xam ne loolu la ñoom tamit bu ñu demee deuxième tour ñu jàppale leen kon yaakaar nga deuxième tour am élection noonu la déet mais lépp a mën a am ci booy analyser après hypothèse yëpp ngay teg rek waaw li ma doon def ci bëccëg loolu analyse la waaw waxuma ne loolu mooy am mais samay ay analyser di jël ay fait di tegale di dajale voilà amaana mën naa nekk lu am mën naa nekk loo xam ne xaajur bay am sax mais yaa ko analyser noonu rek parce que Boubacar Camara nekkoon na ci cabinet Karim Wade yàgg nañ candidat yëpp damaa xool ki ci gën a jege Karim Wade Karim la
vraiment moom moo ci gën a jege Karim te Karim moom ni ma gisee du jàppale Amadou Ba. te yaakaar naa ne du jàppale Pastef. du jàppale Pastef waaw kon donc il faut mu jàpp ci élection yi. léegi ka ban candidat lay duggee. ma ne kon Boubacar Camara mën na koo doon parce que moom xaritam la. voilà. ñoom Bougane nag léegi da nga leen di ñaan baab pour ñu ñëw ba léegi ñoom ñëpp wala. non man amuma ko may baab. voilà Bougane gis naa ñu bari ñu ngi koy seeti. waaw mais man bu ma doon mooma damay déglu sénégalais yi mais du ma déglu benn candidat. déglu sénégalais yi. waaw fi ñu koy xaar daal mu dem. waaw sénégalais yi. ok moom nag bu dee day politique dina xam lan la peuple Sénégal di xaar ci moom. mooy ñëw ci Diomaye daal. waaw non man dama ko wax jamono fii. voilà mais daal na déglu sénégalais yi xam lan la peuple bi bëgg ci moom mu def li sénégalais yi bëgg bañ a def li mu bëgg. mag ñi dañuy wax ne booy lekk lekkal li nga bëgg. mais booy solal li nit ñi bëgg. solo nag ci politique la bokk. solo ci politique la bokk. waaw politique boo ko xasee bay def amatoo sañ-sañoon kii dañoo xuloo kii damaa neex kii neexuma kii kanam gi dafa naqari kii ñiwuma da ngay def li nga xam ne chaque instant li peuple bi laaj. askan wi nga koy def bu yàggee da ngay jubóog askan wi ñu am ci yow confiance. mais bu fekkee da ngay ñëw askan wi di la xaar fii nga teg sa orgueil sa calcul yi bopp. après askan wi duñ la comprendre dañuy jékki-jékki rek oto bi dala fiy bàyyi. voilà. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis léegi campagne bi presque door na patriotes yi ñenn ñi di xalaat yëngalati ACAPES ba mu fees dell ñenn ñi xalaat Kër Massar ñenn ñi xalaat Njaareem ñenn ñi xalaat Mbacké ñenn ñi xalaat côté Saint-Louis fu nañu koy xalaat est-ce que préfet yi dina leen ci bàyyi ñu def lu leen neex yaakaar nga loolu. waaw non xam nga campagne électorale moom dafa ubbeeku daal. campagne la tudd. waaw campagne la tudd kooku loi bi moo sut. décret moo sut préfet bi. donc amul kenn kuy mën a ñemee taxaw fekk ay nit bëgg a def campagne fenn lu dul rek xëccoo dafa am. wala ñaari candidat bëgg faa dajaloo wala yu mel noonu maanaam préfet bi mën naa ñëw daal di def daal di séparer maanaam kii ko mais bu dul loolu rek kenn amul droit ne doo defee fii. jàpp naa ne nag bu amul benn changement li ma déggoon mooy ACAPES lañ war a daje. waaw maa ngi ciy woo ñëpp rek ñu ñëw. ñu wane fa suñu bopp. waaw. wane fa Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. waaw ñu wane suñu bopp rek wane ne maanaam ñun élection yii di ñëw moom suñuy élection la. xëccoowuñ ko kenn. premier tour incha allah. incha allah ñaata 85% wala 90%. non logique par logique rek dañ jàpp 70% ba 75. ci diggante yooyu baax na. mais sàcc moom yaakaaroo mu am ci jékki-jékki 19 heures rek kii ciblé taalib moto maa gagné te fekk tegoo ko fenn est-ce que tamit fi woowu yaa ngi koy bàyyi xel. waaw léegi bi ñu jullee timis ba noppi ci jàkka ji ba génn am na ko ma doon laaj loolu. li ma ko tontoon na lay tontu. est-ce que sàcc mënta nekk ma ne ko yow mii sax fii ne buñ la sécuriser wu doon mën nañ laa sàcc. waaw am na sa morom yoo xam ne jamono dañ leen daan coppet yóbbu jaay. waaw buñ la sécuriser wu rek ñu sàcc la. waaw fii ne frontières yi boo demee dañ faa taxaw yori fetal parce que yow la ñuy sécuriser bañ ñu sàcc la. fii àdduna loo sécuriser wu ñu sàcc ko. waaw mais élection yi dinañ ko sécuriser noo xam ne kenn du ko mën a sàcc. waaw ba ci dëkk yu sori yi côté Fouta ak. yooyu Fouta ak Tamba ak fépp ci yem fu ñu ko ko sécuriser ñu tàcc ñu kenn du ko sàcc. waaw. ok te yaakaar naa ne ñor na gars yi ñor goo xam ne. moom daal lenn nga mën a def mooy gañe waaye leneen moom mënoo toxalee élection mënut a nekk sàccee élection mënut a nekk. waaw làmb jaa ngi noonu nag Sénégal yi kenn moomu leen. waaw ku mën a wax ba ñu wateel demal wax ñu wateel su boobaa ñun ay démocrate lañ dinañ ko nangu. waaw waaye geneen labaj moom du fi am. kenn du ko nangu. incha allah waaw. jërëjëf kon yàlla na yàlla def ñu am élection yu leer te am jàmm ak salaam bu baax a baax a baax ba Sénégal am jàmm daal ba nga xam ku ne dina ci gis boppam voté ci jàmm dara du la indil problème kenn du saboté kenn du yàq ak yëpp bu baax a baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ñëwaat ci beneen mbir damay dugg ci yi nga xam ne que beneen côté bi la après naa ñëwaat ci politique bi quoi mais maa ngi duggaat ci beneen mbir boo xam ne que mooy kun liggéey. politique bi loo ci ñëwaat pare goo ci. non damay dugg di ñëw affaire la. waaw dafa am ñii dañuy soxla fii may dugg di ñëw kun liggéey ba mënul am liggéey surtout kuy tubaab lu. jàpp ne naan musul gëmul sëriñ musul ñaanlu wala gëmu ko wala musul gis lu sëriñ def. waaw kuy tubaab lu ba sànku Afrique la nekk nag toog di kii moom seetaanal sa bopp rek noonu foo dem yaa ko teg sa bopp. waaw kun liggéey di wax rek seen sponsor ci émission bi. mooy kii boobu tafa ci kii bi. waaw. mooy bi tafe mi ngi tafe ci écran bi waaw moo nekk noonu ngeen di gis. Diomaye Faye bu 25 février. képp ku dugg ci bureau de vote. waaw na nga fa fekk bulletin bu weex boobu. candidat bi ci nekk mooy borom sikkim bi rek ki sikkim bi sax. ba fees dellu candidat yi ñaar fukk lañ kenn ci amul sikkim. kooku mooy Bassirou Diomaye Faye borom mbég mi
mooy candidat Ousmane Sonko mooy candidat patriote yi. waaw maire yeeg paa yeeg xale yu góor yi. nañ ko xàmmee. ñi jàng ak ñi jàngut. ñu yóbbu seen i lunette ak ñu ko fa fàtte ñëpp. buñ demee borom sikkim yomb naa xàmmee. waaw. infographie dafa defar ba pare de mais dama doon xalaat ñu defar benn basiiru arab rek dóor ko foofu waa Touba yi mën ko lire. baax na baax na ni boo demee boo fi gisee basiiru arab dem ci kii ba fekkoo ko fa nag. waaw mu ngi koy nii lay mel boo demee rek nga fekk ko fa. jeex na ko sikkim daal yomb naa xàmmee. sikkim waaw. te sikkim bi du sikkim bu weex nag ngeen bàyyi ko xel. borom sikkim bi rek léegi sikkim bu weex amu fa bu bula amu fa bu wert amu fa benn sikkim na fa am mooy jomaay jërul werante loolu yëpp ay kii la jërul benn sikkim moo am ci candidat yi mooy jomaay fay. mooy jomaay fay. waaw kuy wateelal borom sikkim bi. waaw. bulletin bu weex bi. borom sikkim bi. borom sikkim bi. waaw borom dëgg meeg taar bi. borom dëgg meeg taar ak yaru gi. waaw. macha allah. 5e. président de la république. incha allah. incha allah Cheikh Bara Ndiaye. kur liggéey 5e président la 25. incha allah 2024. waaw 5 ak 5 muy 2 mandats. 2 mandats. waaw ku ñu liggéey. kun liggéey loolu dafa am. ak kun liggéey si ñi nan lay mel. ba mu xam ne moom mi liggéey nañu. kuñ liggéey. nit day mën a am ab toolam. abal ko nit. kooka di bay ba muy dox mu ne baa waaju du ñëw jël sama tool bi. daal di liggéey ba doo ko laajat tool bi. doo ko laajat ngay feebar di faju ji doo ko tal. wala sax mu liggéey la ba nga fàtte mbir mi ni mel ne moom moo ko da ngay nopp nit kooka jàpp ne yow noboo ko mu dem liggéey la pour nga nopp ko da ngay nopp nit keneen nopp ko ngeen koy xëccoo nga dem liggéey ko pour kee bañ caa jot nga jot ci. da ngay ni bokk jëkkër mu liggéey la pour ngay feebar moom muy mën a doxal féete ak sëñ bi. da ngay tukki abal si nit sa kër mu liggéey la dootoo ñëw maanaam condition yi nit ñi liggéeyee nit dafa bari. saa yu yàlla dogalee nag nit dox. ci nit ne ko defal ma nangam ci diw ba mu def ko mën naa feeñ ci da ngay tàng xol ba xam ne yow nekkatoo nit da ngay mel ne ko am dépression. mën naa feeñ ci da ngay tukki am paas am lépp mais day mel ne lañ naa aaye Sénégal doo fi teew. mën ngaa am jëkkër boo ko séenee rek sa xol bi tàng jër ngay xulóog moom. loolu tamit day bokk ci anam gi. mën naa nekk tamit nga am place lenn rek moo lay neex mooy génn place bi dem. yow toog ci place bi nga xool ci dara. loolu it da ciy am ak yeneen. ak yu feebar boo xam ne dañuy doo xam lan la boo demee foo dem ñu xool ko du ko gis. wala ngay am ay bët yoo xam ne day lëndëm rek di dem tax doo ko mën a faj. ak feebar yoo xam ne maladie bizarre la am na ñoo xam ne dañuy def suñu tëddee di nelaw di gént lu leen jaaxal seen xel ñu pétrifié bu yooyu yëpp xeetu nu mu tuddati la xeetu liggéey la. loolu nag am nañ ci ay yoon yu bari am na loo xam ne kursi yoo koy faj. ayatul kursi yu am na loo xam ne kursiyul kabir am na loo xam ne kursiyul kabir lañ koy wax moom kaaraange la day tax buñ la liggéeyee dooñ la liggéey buñ la liggéeyee da koy dindi. du koy dindi. waaw ay càngat la. kursiyul kabir dañoo wax ne boo ko sangoo sax da lay aar ba aar say doom. maanaam doom ju bon wala doom ju yàqu wala doom ju të doo ko am. waaw yooyu da koy dindi am na ci loo xam ne ay xasum xay. yu ñuy defar nga sangoo ko day toj liggéey. nga def ay protection ba doo su la liggéeyati. loolu noonu lañ koy dindee. waaw am na ci yoo xam ne tabat yadda am na yoo xam ne wattiini ba naas am na yoo xam ne da ngay boole juróom-ñaari garab yoo xam ne bu ci nekk ay dég la am dañ te kenn du ko lekk nga boole seeni dég def ko sunguf am na yoo xam ne da ngay fekk fu mbaam xaran ko ba noppi nga tibb ko am yu bari daal waaw dafa am yoo xam ne ay yoon yu bokkut la voilà ok mais kun liggéey ci boppam lan moo waral tey bu ñu liggéey nit bu ko fekkee ci bureau bi ñi mu nekkal ci bureau bi dañu jël seen wàll wala bu ko fekkee ci avion ñi mu nekkal ci avion bi dañu jël seen wàll ba liggéey bi moom mu mel ne moom lay romb ñëpp wutali ko quoi parce que bu dee dafa tudd Cheikh am na ñu tudd Cheikh bu tuddee Baara am na ñu tudd Baara bu tuddee Maas am na ñu tudd non am na loo xam ne liggéey bi fu mu jaar mën nañoo jël sa yére mën nañoo jël say dàll mën nañoo jël sa tur ak sa sant ak sa turu yaay wala jël sa date de naissance wala ñu jox la nga lekk wala ñu def ko fi ngay sangoo wala dara daal voilà ñu def ko ci foo xam ne nii da ngeen am jeexal yet yéen ñaar boo ko laalee rek mu dugg la wala ñu soo ko ci buntu kër boo xam ne daf fay jaar yooyu yëpp daf ci am daal ok waaw kon daal liggéey moom beneen mbir la daal ëpp naa xeeb loolu leneen la waaw lu am la nag alxuraan wax na ko yàlla yonent bi wax na ko mag ñu baax ñëpp wax nañ ko waaw boo dee tubaab lu weddi ko taxul teewut muy dëgg moom muy dëgg waaw fi da ngay gis koo xam ni day ñàkk ba gëm ni kenn amut fekk am na ñu am moom moo amut rek am na ñoo xam ne dañoo am gëm ni kenn ñàkkut fekk am na ñu ñàkk yow yaa ñàkk may terewut yaa am rek mais teewut ñàkk am na waaw am na ñu feebar ba yaakaar na fi ni ñëpp dañoo feebar waaw
am na ñu nopp nit jigéen dong fii ne jàpp ni ñëpp ko nopp di ku ko xool sax ñu naan waa jaa ngi xool ndaw fekk yow rek yaa ko nopp waaw kenn amul jotam fekk yow ci say bët la rafet rek nga nopp ba yaakaar ne nag ni nga mel na ñëpp mel loolu noonu la demee daal voilà mais weddi dara te réewul moom d'accord léegi lan moo waral am na ñu bari dañuy dëkkee ñaan lu dëkkee sangu dëkkee topp te léeg-léeg mën nañ seetlu ñu ne leen jógal sa bopp amoo gàllaaj bu ko defee mu mel ne fan jaar yëpp dafa baaxul loolu ci ñoom la wala ca fan jaar la waaw non dafa am ñoo xam ne wax dëgg yàlla nag du ma sax di faral di ŋàññ nit kuy ci wàllu sëriñ si waaye dañoo ñaanul nag wax dëgg yàlla boo leen téléphoné ñoom lu ñuy tege ba jël xaalis rek la ñuy lijjanti waaw duñ sonn ci mbir taluñu ko sax taluñu toog di ñaan ak di bind ak di jéem a xam kii luy mbiram ñu faj ko lijjanti wuñ ko sax yow daal woote nga woowaat ma dugalal nangam bu subaa ñu ne wax rawaan bi nee na dugalaatal boo sonnee bàyyi nga dem keneen ñëw voilà loolu nag boo leen naan dem naa fii fajoo ma fekk da nga fajoo boobu da nga doon joxe sa xaalis rek voilà waaye nag loolu moom boo dajee kilifa daal bu la ci ñaanalee day deñ incha allah li mu wax ni ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax gis naa sëriñ soo xam dañoo jox nit jaaro boo ko ubbee kéetu soleil moo ci nekk ma ne ñii ñoo soxor li bindoon ci allah akbar sax baaxoon na loolu ëpp am ñoo xam ne bu ñu jëlee sa xaalis dañ lay bloqué moo tax moytu leen sëriñ bu xeew yi moytu leen sëriñ bu daanu moytu leen sëriñ bu jiital xaalis kese te sëriñ lu mu mën di doon nag la tax ñu naan sëriñ jiw nga fonk ko bu baax a baax ba doo ko ñàkk parce que soxlay nit ñi nga bëgg koo engagé ba pare bëgg a tëdd di nelaw ak di live ci TikTok yi li ma xam daal ku mën benn def ko ku mën ñaar def ko ku mënul nga jàngi te bañ a tox ne mën nga lépp te góorgóorloo bu baax a baax lu lay indi li problème rek bu baax a baax te bàyyi bloqué nit ñi nag encaissé balaa ngay encaissé baax trop après boo encaissé commencé jafee jot daal Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne que dañuy gént ndox am ñoo xam ne que lu mu gént gis ko am ñoo xam seen gént moom bu ñu géntee pare rek fàtte nañ ko du am njëriñ daal am ñoo xam ne dinañ gént am xewal gu bëri ñëwandoo am ñoo xam ne dañuy gént tamit boole ci di tiit ñëwal ci gént ba am ñoo xam tamit yow sa bopp dañ lay gént naan gént naa Cheikh Bara ñaanal ma gént naa mu jox may ñaan gént naa mu ne ma toog loolu yëpp dama koy daj daal lu waral loolu tamit. waa gént yi. léegi nag say laaj yow da ngay tàmbalee fee daal di dali fële. waaw man laaj si tontu ba pare. non dama la gént. kii gént ndox gént di gis ndox. waaw ak kii gént di. waaw loolu lu bari da koy waral. gént di gis ndox. rek benn tomb la. parce que ñu juddu mois de ñi nga xam ne ay poisson lañ. loolu moom jëratul ma ci sonn naan heure bi ba heure bi parce que nit ñi xam nañ ko. poisson mooy waa mars ñi daal. ak février fin février mars. mooy poisson yi jën yi. waaw ñooñu ndox lañ. voilà ñooñu nag seen tabian moo ànd ak di gént. voilà gént yi. dañuy gént ndox. dañuy gént ay naaw. dañuy gént daal même ñoom bëccëg ñii buñ toogoon yor oto ñoom rek wala ñu julli wala ñuy sangu ñoom rek dañuy gént. mën nañ gént ci dëkk dañuy naan takk gis dara. xam ne ñoom gis nañ dara daal. fekk ñu ngi sangu. soo loolu buñ doxee tuuti dañ koy gis. fii ne gént nit dina nekk ci bëccëg nii di xoole nii di añ nii ci bool di génn. loolu nag lu ëpp ñu bokk ci mois de mars. lay dal. waaw foofu ñooñu nag. waxoon naa ko ku ciy tux. doo ko gaaw a bàyyi. ku ci tux doo ko gaaw a bàyyi. ku ci naan. doo ko gaaw a bàyyi. ku ci masturbé wu. waaw muy góor muy jigéen. doo ko gaaw a bàyyi. ku ci da ngay gis sax même ay jeu ci téléphone jeu seetaan film ñoom daal ay affaire. wala carte wala nangam. affaire non affaire yu leen di divertir. la ñuy bëgg parce que dañu ragal stress ñoom. waaw lu tuuti leen di tere nelaw. voilà waaw ñoom noonu lañ mel. lu ëpp ci ñoom tamit dañuy am ay xalaat yu ñaaw nag souvent sax mën nañ di wéet di xalaat ay xaru. xalaat ay affaire yu ñaaw daal. xale yoo xam ne baaxut ñoom sax dañuy xam ne lii ñuy xalaat ni baaxut. après dañ ci bëgg a génn mais dañ koy jékki-jékki di ko defaat dañuy xalaat yu ñaaw. voilà loolu ñoom loolu mooy seeti gént. léegi loo waxoon sax ñiy gént ndox nga wax ah. waaw. voilà léegi beneen gént ndox bi. dafa am ñoo xam ne jaan lañ. lu gént gis ko tamit. dafa am ñoo xam ne jaan lañ 2001 lañ judd. waaw 2001. moo ko jaan la. 2024 bii ku ci juddu jaan nga. 2024. waaw 1977 ku ci juddu jaan nga 1989 ku ci juddu jaan nga. léegi ñooñu
li ma lay wax ci ceet gi dafa am loo nga xam ne day nekkaat ci biir. mala bi ma lay wax mooy ñooñu dañuy am xalaaxa ak fleur. comprendre nga. waaw maanaam bu ma la doon wax seen ruuxaaniya. waxuma rawxaan nag. ruuxaaniya maanaam. seen biir yëg-yëg. ci biir yëgukaay ba. dégg nga xaatir ba ca biir. wala boog ñu koy wax sax lan nu ñu koy waxeeti waaye ci tubaab sax seen sensation lañ koy wax xaw ma ah instinct kon nee na kii nee na instinct seen instinct mooy seen yëg-yëg foofu fleur la. yëg-yëg bi dafa am lu muy tudd kooku fleur la. moo tax boo leen gisee da ngay gis koo xam ne par exemple 20 octobre maanaam ñi judd sax mois de octobre. xoolal li ma lay wax moo gën a gaaw septembre. waaw. maanaam li tàmbulee 23 juillet. septembre. octobre. novembre. ñetti weer yi. ñi ci judd. maanaam parfum la ñuy dundee. waaw dañ ko bëgg daal dañu bëgg parfum. ok mën nañu wut fukki butéeli parfum teg ko fii di laal ñun loolu la ñuy gëm. xam nga la moo tax kii bi lu mu waxoon léegi lii bi. instinct bi. maanaam fleur la. dañuy wër fleur quoi. kon daal ñooñu mën a déggee parfum fleur la bu ñu gisee parfum dañuy yëg ne lii ci ñoom la bokk. comprends nga li ma la wax. waaw léegi mooy capricorne yi. mooy verseau yi. mooy non dama juum man tubaab bi du ma ko mën a wax tubaab daal. mooy cancer non verseau yi. verseau mooy waa septembre. octobre mooy balance bi. ak scorpion bi mooy novembre bi. ñooñu ñëpp buñ ko gisee danañ reetaan ba sonn parce que ay fleur lañ. ñoom dañuy jeex fleur. ku ci dem fu naat ay tool. gis nga bu ñu amoon li leen gën a neex rek ñu am ak tool bu yëpp ay fleur. fu naat da leen di bégal. dégg nga léegi nag ñooñu ci weer la. at mi ñu judd 77 ñu judd 78. ñu judd 2001 ñu judd 2002. ñu judd 89 ñu judd 90. dañuy am loolu. dañuy amaat xalaaxa ak fleur. waaw dañ koy xeeñtu. moo tax bu ñu gisee parfum dañuy yëg ni lii ci ñoom la bokk mi ngi mel ni ki nekk poisson comme mois de mars bi ma la waxoon sànq. ñooñu ay dàll la ñuy bëgg. dàll la ñuy mottali ko. ku ci dugg ci douche di sangu da ngay yàgg ci douche bi. dañu bëgg ndox. dañuy gis bu ñuy sangu mën nañ nekk ci douche bi paccax di sangu rek parce que poisson bi la. voilà. dégg nga douche di yàgg fa baaxul. ñuy wax dañuy wax ne jën du am tànk. looloo tax ñoom dañuy yëg manquement ci seen tànk. dégg nga fii na ñu judd 81. waaw. ak ñu judd 93. 93. ak ñu judd 80. 13 defe naa 81. 93. 2000 ak 2005. 2005. waaw. 2005. dégg nga waaw. 2005 ñooñu fi mu ne en général ñaar nag lay doon souvent da nga ci gis ñoo xam ne duñ bëgg dara féete leen seen kaw bopp yi. dégg nga duñ sol mbaxana daal. duñ bëgg karaw sax ba dee jigéen sax du muuru. ok day wat bopp bi du léttu. ok muy jigéen dégg nga bu dee góor da ngay gis seen karaw yi dañ koy wat foo ñu fekk dañuy ndurus rek. wala ñu ne koo xam ne ñoom toujours dañuy sol trône. bu dee xam nga ñoom ñaar ñi ma lim nii ginaar lañ admis ci ginaar la. da ngay bokk ci rek ginaar bi bu dee ci dafa màcc jëm ci bu góor bi. waaw kooku kenn mënut a tee jàngalekat ngay nekk. jàngalekat voilà. ak bëgg ay mbaxana ay teg ay trône nii mbaxana yi takk weer yu ngand nii maanaam comprendre bu dee bu ci bu jigéen bi la jëm. kooku moom même bu dee jigéen lu mën a doon. duy muur boppam. waaw lu tegu ci bopp bi da koy sonal. voilà. masa Birame Souleye ay mbaxana lay sol rek de. xaw ma atam nag. mais noonu la. léegi kon wax naa la ñi nga xam ne dañuy bëgg ay parfum léegi nag noonu ngay demaate. ci. mooy ñi gënt. mooy ñi nga xam ne février lañ. ak ñi nga xam ne janvier lañ. mooy capricorne yi ak bi ci topp defe naa verseau lañ koy xaw ma. waaw man du ma ko dul mën a wax ci tubaab bi verseau. te damay bëgg di ko wax ci tubaab pour nit ñi seetaan di ko gën a xam. verseau yi ñoom tamit. capricorne foo ko fekk tamit day bëgg solo bëgg parfum. moom solo ak parfum ñooy ànd. bu dee scorpion bi tamit solo bi ak parfum bi ñooy ànd. dégg nga. solo bi ak parfum voilà. bu dee ñoom ñëpp sax boo xoolee solo ak parfum mais capricorne moo gën a bëgg solo ak kii
bu dee scorpion ñoom sexe la ñuy def maanaam sol yi day sexe. sol yu nice quoi la ñuy bëgg ñoom day sol ba kii quoi bu dee koo la ci jox atam sax nga naan ko du noonu quoi scorpion ak lu màggat day mel ne xale. day mel ne xale. voilà léegi nag ñee moom dañuy seexlu. ci ne verseau la xaw ma mooy ñi dudd deuxième mois bi février bi. fin janvier février. ñooñu mook ñu judd septembre ñooy nuróole. ay silvissé. gis nga bu ñu doon bëgg a lekk dara nga teg ci sa loxo mën nañ laa wax suur naa. fekk dañu seexlu. sa loxo bi nga ci teg lañ d'accord. ak fomp raxas bale. joxe lekk. bu dee ci septembre bi ñoom joxe lekk. mais bu dee ci verseau bi mooy yaakaar naa aquarium lañ koy wax defe naa mooy jën bi. ñoom wax la ñuy bëgg a joxe. wax voilà buñ la doon tooñ ñoom mën nañu ñëw fi kaas coow ñoom loolu la ñuy def. ak dugg ci problème yi jàmbur yi kii amul. lii nañ ko defal lii nañ ko defal laa ñoom loolu la ñuy def. ñoom laay wax activiste yi. bu dee nag ci septembre bi la ñoom duñ kaas. mooy verse yi ñoom duñ kaas. mais luñ am mën nañ ko joxe. ci affaire lekk. voilà kon ñoom mooy zéro problème quoi. léegi li ma la wax kon loolu. kii na. baax na maanaam leer na. voilà. leer na jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye mais loolu doonu ci génn am waa août nag ñëwaloo leen de ñoom août ak yooyu. waa août lan nga ci wax maanaam non da nga may laaj. kadi nangam rek bu ko defee comme xam nga tudd septembre. waaw xam nga noonu boo dee dañ koy def noonu daanaka xam nga lii Cheikh. maanaam mi ngi mel ne ab kaaminu alxuraan. mais nit ñi tam duñ ci doyal. waaw xaaral baax la mi ngi mel ne benn kaaminu alxuraan la. boo jàngee benn Égypte dese nga maanaam 59 Égypte. comprendre suñu yemee ci benn Égypte bi ñu doon jàng di ko jàngaat du kii daal. te lii nii lépp loo ciy laaj rek maanaam mën naa la ciy indil xam nga li ma la ci wax nii tey maa ngi doog a am temps ni nga laajee gént ndox rek. dañ ciy mën a indi. léegi mën nga ci gëstuwaat wala nga jël ay kiiwu nit dama ko laaj. comme ñi commentaire mën nga ci jël ñett ba ñeent ne ma ku juddu nangam dinaa ko mën a leeralaale ci lu bëri. yoo xam ne ñiy seetaan. dama ci laawaale ñu bëri ñoo xam ne dañ di concerné. ok kon moo gën rek ñu topp mois de août nangam loolu du xóot daal doo ci mën a jékki-jékki rek xóotal ko daal. il faut mu am fu muy delluwaat pour ma mën koo détaillé bu baax. waaw d'accord baax a baax jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye bu ma la dexoon 6 octobre 2008 ak 31 mai 1967 lan nga ma ci wax wala nga jël ci benn rek. léegi nañ njëkk a ñëw te 31 mai. 1967. 1967 Ndeye Marie si FM moom ko. 67. waaw déet bul tudd jàmbur yi. waaw nëbbu tuul. ah non sa date de naissance am na ñoo xam seen at yi. souvent sax nit da nga koy dalay seetloo ba noppi nga ne ko ñaata at jigéen ñi nga ne ko ñaata at nga am mu xaw a ragal bañ la ko wax. waaw. 31 mai 1967 waaw. waaw léegi 67. waaw léegi voilà gis nga 67. mooy 67. 79. 91. 2003. 2003. voilà léegi ñii maanaam ci bëy lañ bokk. ci bëy. voilà foo leen gis ay nit ñu yeewu. la ñuy nekk. ñu intelligent. léegi ragal coow. mooy ñoo xam ne dañuy rëy làmmiñ nag bëgg ay wax. mais dañuy ragal coow. comprendre nga. boo leen meree dañuy bu dee sa jëkkër la boo ko mere woon nii rek da nga koy indi problème. bu dee sa jabar la boo ko mere woon rek fas sa kanam rek da nga koy indi problème. day bëgg day ragal contradiction da lay naxaat dina jéem a neexal. bu dee dañuy jàng ñii am nañ 1000 chance pour arriver ci jàng. parce que nitu xel lañ te dañuy mën a wax dañuy am fasaha. gisoo ñu bari sax dañuy def toqental dañuy dem wut meewu bëy defar ko toqental parce que bëy dafa nekk mala boo xam ne am na jàmm. ba pare maanaam am na fasaha. dañ ko mën a wax. léegi nag bu dee 79 nga judd tukki doo toog. 67 maanaam 67 laa wax. 79. 91 2003. ñooñu laa wax. ñoom ñooy am. waaw. ñooñu laa wax dama ne kenn du ci toog. ñu ci gën a bari ci at yi ma la limal ñu ci gën a bari ña nga Europe. wala ñu ngi ci àll bi. ñu juddoo duñ fa nekk. ok voilà même bu dee ku jigéen ji sëy sax li nga koy fekk biir këram c'est très rare day dox. day dox rek. te nag suñ toogee. du ñu am dara suñ doxee indi. buñ doxee indi maa la ko wax. ñeenti at yi ma la tuddal. 67. waaw 79. waaw. 91. 2003 ku ci judd
ñeenti at yi soo doxee am waaye boo toogee doo am. boo toogee doo am. voilà ñoom sax d'ailleurs duñ bëgg toog ay bëy lañ dañuy dem. ok dañuy dem voilà. dinañ am intelligence dinañ am sens ci àdduna dinañ am surtout sensu xam-xam. am na ñoo xam ne sensu xaalis lañ am ñoo xam ne sensu jëkkër mais ñii sensu xam-xam. waaw bu ñu tàmbalee xam-xam nii di jàng nii mën nañ ci arrivé fa sore. 6 octobre 2008 ah. léegi. mais daf ci am lu am solo. waaw xam naa ne sax 67 bi moom ak 79 bi ñooñu jëm nañ mag. mais ñu am 91 ñu juddu 91 ak ñu juddu 2003. nga xam ne ay bëy lañ. ñàkk a toog boobu. waaw ci xale dafa baaxul. te mënoo leen a toog loo moom. te noonu ngay gis ne ñu ragal ku leen mere. xam nga wax naa la dañuy ragal contradiction. waaw suñu nekkee ak seen i morom. maanaam dañuy ragal seen morom yi def dara ñoom ñu ne defuñu. dañu am courage boobu. ok. comprendre nga la dañu am courage seen morom yi ne nañ leen tux. xanaa non man booy tuxuma de. comprendre nga. duñ ko nangu ñoom dañuy tux. li seen morom yi def dañuy yomb ñu yóbbaale leen. dañoo yomb influence quoi. dañuy yomb influence parce que dañuy ragal contradiction. comprendre nga ñu bari nekk ci école yi loolu la ñuy yàq. dañuy ragal contradiction. léegi nag ki juddu 2003. xam nga kooku wax naa la bëy la day ragal contradiction day lewet. day am xam-xam bari coow ni nag bëgg ñàngal. seen dund bu ñu amul kuñ ragal rek. du baax mën nañoo am problème. ok bu dee jigéen. day baax jëkkëram napp ko wala baayam wala yaayam. napp ko ba nga xam ne day am ku muy ragal quoi. parce que dañuy ragal ñoom toujours mën nañ di coow nii rek mais dañuy am ragal ci seen biir. léegi nga juddu nag 91 boobu. wala 79 bi wala 67 bi ma wax wala 2003. ba noppi dem daje jeeg mois de mars. voilà xam nga ñaari lewet dafa nekkaat foofu. dégg nga yomba yóbbaale dafay nekk. ba pare looñ xas ba jàpp duñ ko gaaw a bàyyi. buñ xasoon ba tàmbali mu tox dootuñu ko gaaw a génn. buñ tàmbali woon carte. dootuñu ko gaaw a bàyyi. léegi donc kon xam nga dansé ngi noonu. mooy mois de mars bi. poisson bi day téye. comprendre nga. bee dafa yomba dugg. ba pare bu duggee lii du la yomba génnee. xam nga li ma wax bu baax. mooy mois de mars boo duggee ci dara doo gaaw a génn. 91 2003 yooyu ñoon juddu foofu dañuy gaaw a dugg ñoom. te buñ duggee duñ génn. moom ñoom ñëpp. xam nga foofu dafa am dansé. léegi ki juddu foofu te nekk bélier mooy nekk mois de avril. kooku nag 91 bi nekkaat mois de avril xam nga dafa am lu garaaw mooy mois de avril xar lañ. ay bélier lañ. 91 bëy la. léegi bëy ak xar bi boo ko boolee nag xar mi day not. xar mi ëpp doole quoi. waaw parce que xar mi day delluwaat ci tàngaay. dinay dox nag. at yi ma la wax ñu ci ëpp ci ñuy tukki boo leen laajoon. loolu lañ. nit du juddu li ma lay wax nii xool ko ci commentaire yi nag. nit du juddu 79 ca juin ba. 79 ci juin ba. juin waaw. wala nga juddu 79 ca décembre ba. maanaam fin novembre décembre. mooy sagittaire yi. waaw ba noppi nañ tukki woo. ok faaw ñu génn daal. boo jëloon téeméer. téeméer bépp danañ la manqué àll bi. maa ngi ci àll bi. 79 laa judd. ca mois de juin ba laa judd. wala 79 laa judd. waaw maanaam ñi ñuy wax chimon. mooy fin mai. ba ci fin juin. mooy ñooñu chimon. waaw wala nga ne mois de mai mois de 79 laa judd. maa ngi judd ci décembre ba. xam ne sagittaire ga. waaw ñaar yii dama ne la seex nit du ko juddu ba noppi dëkk fa nga dëkk. faaw ngay dem. tuxu ji daal. di tuxoo ko jóg ko dem jóg ko dem. macha allah dégg nga. kon noonu la demee léegi nag noonu la amee ci bëy bi comme noonu nga ko waxee. at weer wooy tolloo léegi nag nga ñëw ci nag. ki nga waxoon ne 67 la judd ñu doo ko ñëw nag ci weer yoom judd. waa ki juddu 67 moom mi ngi judd. lan mai 31 mai. waaw kon kooku donc. mais kon gis nga laal na soin la. xaw ma ko de. waaw xaw ma mais demkat la. waaw moom xelam ci dem rek lay nekk du toog. voilà bëgg nay entraîner ak ay lu nekk. bu ko amee place. du fa toog. bu amee ay maanaam par exemple kër. day faral di dem. su fekkee am na bee. dagg bee yéeg avion wàccaar yéeg fee wàcc wala foot tali bi rek. waaw ci tali bi lépp ngay daje. bu mu toog nag parce que moom wërsëgam ci mbedd mi la nekk. buy dox rek di for dara bu toogee du for dara. xelam nag day nekk ci dee rek moom ku ragal yàlla la moom mii. waaw ragal yàlla. waaw day kii tamit day soppulu. waaw day rafet loolu am na kay. day soppulu mën a waxtaan. dégg nga. bëgg affaire ay cosaan nag. diw lii laa bokk ak moom. diw xam nga lu ngeen bokk nangam sama maam nangam lii la loolu lañ bëgg ñoom.
ci loolu moom ci démb la ñuy gën a delluwaat quoi. ci démb la ñu voilà mais dafa bëgg ab dem. dafa bëgg affaire ay yàlla ak ay dee. ba pare dafa am feebaru yaram muy metti. ok. waaw yaramam day diis. dégg nga day metti. day maraîcher dégg nga ko. kon daal 31 mai 1967 ku ci juddu bu dat li nga wax lépp da ci gis boppam. waaw même bu dëkkee Colombie. ak comme mën a doon. li ma lay wax ni boo demoon jël date de naissance tubaab yi nga jox ma ko ngay doog a sant ngay doog a yéem. parce que tubaab yi dañuy xam li may wax ni. non jox na ñu ay bëree bëri Cristiano Ronaldo koy mu réussir moo tax. ma xam waaw moom bu la neexee nga wut ñeneen. yow ñoo xam ne ay tubaab lañ wala nga wax sénégalais mu wutal la tubaab jox la ko. mu wutal ma tubaab jox ma ko. nga ma wax bu paree mu wax la ba xam. li ma wax cohérent na wala cohérent. macha allah am na ñu am ay jëkkëri tubaab ak yooyu. kii Mouhamed Ndiaye kon nga indi sa jabar bay tubaab la ak Mouhamed Ndiaye agent joueur bi fële ca Espagne bu baax a baax. léegi 6 octobre 2008 nag loo ci gis. 6 octobre 2008. waaw 6 octobre 2008. bind leen ci commentaire rek. octobre léegi dañuy njëkk a ñëw ci 2008. kooku at mi mooy 96. defe naa 96 boo ci tegee 12 moo lay jox 2008 ah. léegi moo lay joxaat 84. aussi 84. waaw. jëlee numéro bi 77 610 81 81. waaw 84. léegi ñooñu. dañuy njëkk a ñëw ci at mi nag comme ni ma la ko waxee. at mi kooku bopp buy metti bëñ buy metti dina ko yomb. 2008. waaw bopp buy metti bëñ buy metti. bopp ba bëñ. seeni bëñ moom en général dina saxe nu leen neexul surtout bu jigéen bi. wa illaa mu nekk feebaru bëñ buy dal. ak wala bopp buy metti. seen ëpp ci seeni jàngoro fii la jëm ci seen digg bopp. ay xeetu enzyme ak yooyu daal. en tout cas nag ay ragal lañ. ay tapet lan waaw dañuy ñaaw tapet yi 2008 la ñuy non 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 mën nañoo ban ngaa bañ a moom dina la wax man dama ku ragal laa. ku ragal laa. gis nga boo ne bu toogoon ci benn néeg bunt bi bu ne kërëng xam nga fi mu ne nii maanaam li muy njëkk a xalaat mooy lu koy gaañ. maanaam daw lay njëkk a def. doog a ñëw fi mu ne yow bu nit fëggoon mën ngaa jàpp ne sa xarit la da nga ko yóbbu ci version bu normal ñoom nag toujours version bu ñaaw la ñuy indi. dañ naan bu dara ne woon mbuusu sax bu waddoon dañuy daw doo ko xool lan la. comme li nga wax ne Abdou Aziz Ndir benn waaye bu nekk Milan sama benn xarit loolu lay def dafa aw rab la koy jiñ daal nee na bunt bu yëngutoo rek day tiit. day daw laaj ko xoolal. Abdou Aziz Ndir borom ngaay ma xeeg Tiwaawan. defe naa ne 71. 71. dafa non de 71 dafa naa. sànq ñu ngi doon wax ci 2008. ak 96 waaw non kat nga waxoon 96 laa wax 84 waaw. voilà ñooñu. loolu la bu buntu ba ne kër ñu daw. buñ doon sangu ci douche bi sax dañuy njëkk ci xool gi siwo bi defe ne dara lu fi toog la bëgg a daw. ñoom ci côté boobu rek guddi gi sax dañuy njëkk ci bañ a fay lampe bi. bañ a fay lampe parce que dañuy ragal. loolu noonu la dañuy bëgg ab effacé wu. ñoom it ku ciy tux du ko gaaw a bàyyi ku ciy naan du ko gaaw a bàyyi. voilà ñoom ak waa mois de Marseille. voilà dañuy bëgg solo bëgg ay làqatu ci ruq. waaw léegi. mbaa du ma ko wax. mbaa du ma ko wax ñu di leen rek naa ko bàyyi. waxal la ay du weesu bàyyi dee na. garaawul ko nga doon dem. non naa ko denc ku ci woote rek. ku ci woote di seet garaaw ku ci woote di seet. kon wooteel kon 77 527 18 07 damay bañ après ñu boo ma jotul ñu nga insisté ci WhatsApp. léegi. waaw mënoon nga ko wax rek de. li firi leen. léegi 2008 bi. loolu la ñoom couleur gris. comme gris bu xaw a foncé. comme ciment bi ni muy mel loolu mooy seen couleur. ciment bu ñu sotti ci suuf ni muy mel noonu couleur boobu. ñoom bu ñu xoolee sax di nga xam couleur bi exactement. lii moom loolu sa couleur la léegi nag boo xamee sa couleur. waaw mën nga koy faral def ay dàll. def ko la nga def ko sa saak. wala sa pochette portable. wala sa daraay néeg sa vidéo. wala nga am col mel noonu bu dee voilà di am couleur boobu daal. voilà boo amee oto wala booy defar sa kër wala sa boutique wala sa enseigne. mu nekk say couleur. mu nekk say couleur mu feeñ ci say mbir boo ko dee def day yombal sa affaire da ngeen di ànd quoi. ngeen ànd ok loolu noonu la. léegi 2008 laa wax. 6 octobre 2008 6 octobre kooku balance la balance moom wax naa ko. ñoom mooy diplomatie bi. diplomatie voilà ñoom toujours bu ñuy jëflanteeg nit est-ce que yabuñu ma. est-ce que xeebuñu ma est-ce que wàññiwu ma est-ce que ni muy waxee ak man noonu la. dina xaw a ñaaw njort daal. non ñoom noonu côté diplomatie la ñuy jël quoi ñoom. am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ak yow. ñoom seen ñàkk fayda seen yoon nekku ci mais nañ am li ñu bëgg rek. comprendre xam naa li nga wax balance nag mënul loolu balance moom personnalité am lay njëkk a natt. est-ce que mi ngi baax quoi mi ngi tege. est-ce que respecté na ma est-ce que kii ni ma nuyoo nii sànq noonu la quoi. est-ce que man sax li ma sol nii duñ ma yëpp. moom loolu la mais nag contraire bi la moom.
moom buy wax ku judd balance la octobre boobu balance. waaw ñoom bu ñuy wax lu leen neex la ñuy wax amuñu mesure ci wax. ay penalty lu leen neex amul wax du rëy ci ñoom quoi. moom dañuy franc parler. waaw noonu lañ nekk ay nitu businessman. bëgg ay affaire investir. waxoon naa ko léegi ci ñi bokk bëgg parfum la bokk parce que niti fleur lañ. tamit dañuy delluwaat ci fleur bi. dañuy delluwaat ci fleur bi waaw léegi loolu mooy tax. muy kii. léegi boroomi rab nag dana ci bari. da ci bari balance nag dama koy wax ku ci judd. waaw soo fonkul mystique. waaw sa àdduna du normal daal àdduna bu. sa àdduna métti du way daal xam nga. waaw mas na ma wax bitim bu àdduna bu wayul mu ne ma lu man ngay waxal quoi waxuma loolu. maanaam àdduna bu way. ñun xam nga ay olof la ñuy wax moo tax way. mooy lu dang daal lu téye ko. lépp xam nga da nga naan diw daa wayut. di woyu waaw. mooy dafa yolom. maanaam day nekk ci liy nekk day yëngutu. way nag mooy nga ne dégg dana oh diw ak a way. ak a way mooy soo mu way dana dégg. waaw bu waree def dara day waaxu defi ko ñëw. waaw day naan dégg léegi nag sa àdduna pour mun a dégg normal. foo ngay ñaanlu di wérd di sangu di saraxe. di sarax sinon di nga ñàkk jëkkër. wala nga ñàkk doom wala nga ñàkk. dundu gu stable daal waaw dundu normalul daal da leen di yomb. da leen di yomb waaw. ok 1978 nag loo ci wax surtout 2 août 1978 seen couleur ak seen i mbir. 2 août 78. léegi bu dee août bi kooku yaa ngi ci Lion. bu dee jigéen mën naa naqaree yilif. waaw fi ne août bi bu juddoo ca 74. 1974. waaw wala 1986. wala 1998. ba ci 2022. 2022 waaw ñoom ñëpp a yem. ñoom ñëpp ay révolutionnaire lañ. su ci dalee ci août bi. waaw bu dee góor na defar température am. bu dee jigéen. waaw na seet température am parce que dëkk ak ñoom wala nekk ak ñoom day xaw a jafe. parce que dañuy boole tigre ak lion ci seen biir. waaw mais bu ñu dee rendi di sarxe xabtal gi ñuy xabtaloo noonu day dañ. day dañ rendi rek. rendi waaw. léegi bu dee nag 60 août bi ba tey. waaw ki juddu 74. 86. 98 78 ah. waaw 98 ñëwoo ko ba ci 78 98 2022 ah. waaw su nekkaatee février. lu mu bëgg ci àdduna bay ba mu wuti ko ci étranger yi. ci étranger même pas sax nag ku judd février en général. waaw li ngay am lépp ci étranger la. yàlla lu def say mbokk. yor sa wërsëg. bu doon sa bàyyi milliardaire la sax. da nga fi bàyyi di jéem a liggéey. waaw di jéem a demal sa bopp quoi. macha allah noonu la ñuy dund. léegi nag 78 kooku mooy atum fas mi. fas waaw ñooñu moom entraînement la ñuy bëgg. 78 nag mooy 90. waaw mooy 78 defe naa. mooy nekkaat 2002. 2002 waaw. ñooñu entraînement bu dee jigéen dañuy am ay dañuy dëgër daal. du néew kattan quoi dañuy dëgër. waaw bu dee jigéen tamit dañuy bëgg sport wala ñu bëgg liggéeyu góor bu dee góor tamit bu dee borom bureau sax day làqutu di sport wala muy karaté wala dara mais il faut ñuy yëngutu. géntkat la ñuy nekk nag parce que borom bopp la ñuy doon dañuy am rob. dañuy gént sax voilà fi ne mala bi ngay doon bopp ba rëy. ak mala bi ngay doon bopp ba tuuti. day suyee ci nit ki. façon géntam façon xalaatam lu koy stressé lu koy ñàkk a stressé. voilà ku ne xam na ne nit ki nekk poisson. ak nit ki nekk fas. seen bopp yi du tolloo. te pourtant boo leen xoolee ci jëmm nii da ngay gis jëmmu fas bi. ci nit ki bopp bi nga ko ci xam. voilà néew na nga gis ku judd mois de avril. ba noppi bopp bi di tuuti. waaw néew na nga gis ku judd avril ak mai. ñoom dañuy am jë nii boo leen xoolee seen jë yi day kii. voilà ñu nga Wally Seck. kii la judd. soo may la. waaw may la ñu am lii. soo ay Amadou Ba. Amadou Ba ok. Amadou Ba ban année la ko. mais soo dañu am jël. moom jàpp nga Cristiano gis nga ko. Cristiano gis nga ko. waaw voilà. ok noonu la ñoom ay Modou Lo. dañu am lii. bu dee avril bi. ñoom tamit seen bopp yi day ngan daal bopp yi tuuti. du tuuti daal voilà. Idriss Seck nag fa lay dugaat wala. Idriss jàppatuma atam. mais moom lion la nag. ok waaw ñoom ay buur lañ daal lion. ay buur lañ. dañuy mën a wax. bëgg yu rafet mën a maye xaalis. tabee. waaye nag seen bopp rek la ñuy yëg nag waaw loolu moom yàllaa leen koy nag. yàlla ko Idriss Seck kon Cheikh Bara seetal na la en direct bu baax a baax a baax a baax. Idi loolu la Aly Ngouille Ndiaye loolu la. Aly Ngouille Ndiaye lion la. lion nag du gaaw a màggat. du gaaw a màggat dañuy rafet. ok. buñ la waxee at mi ñu am sax doo ko gëm. képp koo maaseel mu judd août.
moo lay mujjee màggat. mu lay mujjee màggat. mooy mois de août. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. baax na da xanaa tey nag. waaw mi ngi baax de waaw mi ngi baax. ah baax na léegi kii ñu dugg ci faneen kon. tey damay teel a yeewu damaa bëgg a teel a yeewu Cheikh. Cheikh Bara Ndiaye léegi dañuy ñëw ci beneen mbir boo xam nag dañ koy soxla bu baax. sponsor bi nag doo ko sponsor bi Diomaye Faye. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. moo nekk noonu ci écran bi ngeen gis ko comme nii rek. ngeen bàyyi xàmmee ko xel boo indi voté borom sikkim bi rek. mais léegi vote bi tam mën nga wax leen. comme 20 dafa bari lim kenn ku ne nga jël ko amoo beneen système vote bi mënoo ci joxe. koo xam bu ko neexoon jël ñett dem wala juróom dem. problème mu ministre de l'intérieur wala commission bi. waaye daal li wóor daal mooy booy wate. waaw carte waa ngi nii borom sikkim bi daal. waaw bii nga jël loxo droite. yeneen nga jël loxo yow daal boo jëlee lépp boo demee deel xool ko amut sikkim rek tegal nii. ko amut sikkim tegal ne boo yegsee ba ci borom sikkim bi. moo dugg ci enveloppe nga dugal ci enveloppe bi te boo ko dugalee bul ko tifli. bu ko collé bul def dara yow daal boo ko dugalee ba noppi. bàyyi ko noonu wala nga jël làmmiñu enveloppe bi dugal ko ci biir. te dégg nga bu ko daal di koy def génne moom ci bitti wala. daa koy génnee ñëw ba ci biir kii bi nga ne ko ci dagaj. kees gi nga dugal ko loolu mooy wate. yeneen nag moom bu la neexee nga. bi ci des moom def ko ci poubelle bi rek bàyyi ko foofu. pour bu dee ko xër nag pour defaale ko ci poosam génn pour yooyu bari ci mbedd bi nag. léegi defal ci poubelle bi rek da nga ne humiliation ak. defal ci poubelle yi bi rek. bu ko defee bu goonee rek danañ xam ñu nekk ci poubelle bi ak ñu nekk ci carte ci kees gi. waaw. d'accord boo ko génne waale tamit. day gën a baax defe naa del ñëw ci sponsor bi. ñëw ci sponsor bi baax dafa am ko xam ne que Gabon la nekk nee na ma bi mu juddoo ba léegi day gis ay bind ci asamaan si mu ne ma laajal ma ko Cheikh Bara Ndiaye muy gis ay bind ci asamaan demoon na ba jàpp ñëpp dañuy gis luñ bind ci asamaan si daal mais bi mu demee ba nekk magum jëmm la xam ne nekk li muy gis moom kese la. affaire bi xaw koo jaaxal. su ma wooyee dama wax ko lu mu doon. wax ko lu koy dindi. ok kon dina woote waat. lu yomb la. waaw waaye nag da cee am loo xam ne su ma ko leeraloon nii. maanaam waa diine laay amal problème. waa diine ok xam naa waa diine ñu am jot gi quoi. waa diine. kon dégg nga ko yow ma nekk ci Gabon sa question jàllaleel naa la ko bu baax a baax a baax a baax a baax am na tamit ñoo xam ne que dañuy doon ay moodu ñëw teel a sotti teel a tabax ñëw rek jaare fa nag fa la ñu jaare yàqule duñ mën a amati dara. wala du dañuy continuer am na koo xam ne moom day continuer topp carte gi sax daal. daa am ñoo xam ne. cat. waaw. du leen baal am na nit ñoo xam ne cat la leen di baal. man sax dama am sama góor soose gu yàgg waxoon na ma ni képp ku aw turam am ra. cat da koy yàqal. ra ok. waaw. ra mooy Badara. R. waaw. ak Baara R yow sax ci nga bokk Baara. tur bu mu nekk. cat da leen di yab. loolu nag man moo ma ko waxoon maa ngi ko doon seetlu daal di xool ci nit ñi. léegi nag dafa am nit ñi tamit ay mois yu ñu juddu. duñ gëm mystique te kenn mënu leen ko gëmloo. voilà kenn mënu leen ko gëmloo. am ñoo xam ne fii nag ñu juddu mois de avril mooy mai ak avril. waaw ak ñi juddu décembre. ak ñi juddu nu mu tuddati mooy scorpion yi. waaw. ñooñu kenn mënu leen a teqaleeg mystique. waaw bu ñu gëmul sangu bu dee tubaab sax day gëm yi géntam. dama xool tubaab yéen ñi nekk ci tubaab yi xoolal tubaab bu judd Afrique nga déglu ko lu mystère rek lay wax. waaw. day mystique quoi day mystère ak jumeaux yi tamit ci lañ bokk ñoom lañuy mystique daal seen àdduna moom mystique. moom mystique. waaw mystique dégg nga waaye loo ko waxate woon sax maanaam ñoo xam ne dañuy ñëw rek duñ léewati. maanaam ñooñu en général mën nañ leen a liggéey mën nañ leen a cat. mën na leen cat voilà loolu nag sangu moo koy dindi. wala boo nga seet xam sa sarax fii ne sarax seet gi may def li tax mu am solo mooy boo ko xasee ba xam. mi ngi mel ne ma jox la oto jàngal la ni ñu koy dawalee caabi gi lépp jëratul man mi la ko mayoon ma ciy topp. nga ciy toppaat. bu ñu la xasee ba wax lépp ni mu tëddee rek. walaay boo amee benn problème feebar sax boo ko defee da ngay xam ne lii feebar bu naturel la wala naturelu. lii laay def ma faju lii laay def temps yi lii laa war a def lii laay def su ma dee def lii laay am su ma defee lii nii la sama tabian lii la damay mer lii mooy dindi mer mi damay gaaw a gis sama bopp lii moo koy dindi. comprendre nga. sama jabar damay fonto dama ko bëgg a wàcc man kat ci man la du moom. comprendre nga yëpp da nga koy comprendre. waaw xam ni ngay doxee. xam ni ngay doxee. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Effenberg gi ci dëkk bi nag borom kër tëleen ñenn ñi sax mën nañ am xewal am wërsëg ak yëpp
mais jëkkër tëleen daal nga xam lu ci ëpp mënoon doon ñu baax mais dañuy am jëkkër yu bari bu jëkkër yu bari dañuy tas daal. waaw loolu yomb na duñ sëykat a fekk du loolu. yomb na ko judd octobre. ku judd octobre day am déception yu bari. ci sëy. góor ak jigéen néew na ñu ci judd tasuñu. c'est très rare kay. am na ci ñoo xam ne sax da ngay gis góor goo xam ne balance dong la. maanaam mënta am jabar. am ñoo xam ne maanaam mala bi ñuy jàkkaar lool daal ci gàttal rek. maanaam moom mooy lu nekk loo xam ne day wéttiliku. comme si que ki nekk jaan. nga jaan du nekk ci nit. jaan waaw kooku dafa am nu say biddiw di tëdd rek pour nga sëy. wala pour nga am doom wala pour nga am jabar. wala pour nga am jëkkër. problème bu mag la. problème bu mag la. voilà. Cheikh Bara am na ñoo xam dañuy nekk bitim réew am seen doom tëleen te foofu sañ-sañ yi nit ki am foofu doom yi jigéen ñi xale yi bokkut ak fii Sénégal nga ne ko defal li tegal ko lu tar génn ci fee mu mën laa yoole indil lay problème léegi koo xam ne que bëgg na yar njabootam ba déggal ci waaw te du metti te doo ko jox mu sangu doo ko jox mu naan loolu loo ci mën. waaw loolu mënees naa defar kursiyul kabir. kursiyul kabir. jox ko yaay ji mu sangoo ko doom yi jub. yaay ji ko sangoo doom yi jub. wallaay incha allah bu dee doom yaa nga Amérique yaay nekk Allemagne. yaay ji bu nekkoon fii. sangoo ko mën nga ko sangu nag benn yoon. renouveler waat ko mu gën a jàpp sa yaram. wallaahi doo toog mukk. ñu wax la ci sa doom lu lay rusloo. waaw kooku yàlla. kursiyul kabir waaw. kon daal boobu kooku ay càngat la waaw li ci des it mooy comme nit moom yàlla moo defar àjjanaam. di ko jaay. te dañ ko koy ñaan ba mu maye ko. waaw nit bëgg a dee. ñaan yàlla di ko ñaan ba mu fal ko defal fan wu gudd. nit ñàkk di ñaan ba yàlla jox ko wërsëg yàlla moom léppam lu muy jaay boo ko ñaanee te am ci fulla mu may la ko. negam nag àjjana la nit mën a ñaan bañ may ko sàkkaale neen. waaw. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye nit day nekk ci kaw suuf di ñaan ba dee ñi di koy ñaanal. ñu di ko ñaan nga xam ne mënatoo ñaan yow en personne mënatoo ñaan. nga bàyyi fi ñuy toog di ñaan ci sa tur. waaw da ngay gis sax doom yi nga jur sax pour ñu mën a ñaanal la. maanaam yow da nga doon ñaan ba dee nga jur ay doom pour ñu ñaanal la. kon donc ñaan mooy lépp. waaw. incha allah kon daal koo xam ne que bëgg na yar njabootam rek Cheikh Bara mën na ci dara bu baax a baax. ñaan daal moo amul lu mu mënu. léegi kuy xëccoo loo xam ne que mbirum mbooloo la soit concours bac BFM ENAM gendarme douane xeet yi nga xam ne que ay nit yu bari la ay quelques personnes war ci génn loolu ban càngat nga koy defal wala. waaw loolu wala lan. loolu da ci am loo xam ne ubbi koo koy def nit. bu sa yaram ubbi koo loo yaakaar mu ñëw. loo dox mu sotti. numéro baa ngi ci bu dee nag da ngaa am ab nu mu tuddati tëju. boo yaakaaroon même bu doon concours bi yow dong la. courant mooy coupé waaye du sotti. mooy ñu tëju rek maanaam loo dox mu yàqu. sa xaalisu bopp sax da nga koy yor dem di jëli xaalis ba carte ndab ba réer nga yëg ci moto ba daanu. doo yegg banque ba jot. nga yegg banque bi ñu ne tey férié la. noonu la affaire bi demee. léegi nag koo xam ne que Guèye la sant. bu dee affaire xëccoo tamit xëy na loolu boo ko soxlaa daal. boo ma woowee yoon yi bari na. na ci loo xam ne da ngay dagg xaatim. waaye nag loolu moom da ngay fay moom. waaw daal di toog ne yàlla lii laa bëgg toog di ko zikar. affaire bi day nekk wala nga tasxiir ci ki nga koy jëlee. waaw maanaam nit mën ngaa soxla ci moom dara tasxiir ko dem mu jox la ko. waaw. macha allah léegi ku bëgg bay rek tubaab nag nekk ci tubaab yi bëgg ko fonk ko yéene ko lu baax te réew mu am fa baat daal loolu ay càngat lay doon wala xalwat wala leneen. ku nekk ci tubaab bëgg tubaab yi fonk. waaw comme waa bitim réew ñi nekk kii nekk Espagne. kii nekk Allemagne kii nekk France. waaw boo jàngee am xam-xam tubaab yi fonk la tubaab fonk na xam-xam. waaw waaye boo amul dara xamoo dara bëgg tubaab yi fonk laat nag loolu ay caaxaan nañ ci biir de. waaw kon bayra bi de boo amee xam-xam rek tubaab yi fonk la tubaab moom sëñ bi tubaab njariñ la xam ak xam-xam. waaw akub taar. waaw mais bu dee day jaay nag bëgg. ak ndaw la am doole. waaw yooyu daal. comme ça ñuy def yëfi kii yooyu. waaw comme yooyu rek. xam naa ne mooy xool yi daal. waaw tubaab daal moom ci daam la muy toppee nit. waaw. mais nag yooyu. bu yàlla dogalee na nga nekk seen biir te sangut moom mën ngaa am bayre boo xam ne ñoom dinañu am xamul ci yow daal. voilà. baax na bu dee jaaykat la nag di jaay ci place yi état bi muy jaay bëgg muy jar tubaab yee jënd. waaw boobu tamit beneen mbir la. fii ne man. ñu baree bari. yow fii ne sax bu ma la laajoon fu muy amee xaalis. mën nga ko bañ a xam. dina ma yëm kay. waaw man. toog muy dox ngay defee nit mën naa dëkk ak man. waaw man damay toog de waaye toog muy dox du noonu de. nit mën naa dëkk ak man ci kër.
maanaam nit ku mën a ñëw ci man jox ma dara doo ko gis te bu ma bëggee du ma bëgg a jëf dinaa da ngay yëkkati gis ma def ko. te lu ëpp ci li may am xaalis bee euro la. bee euro la waaw. ok. waaw. parce que léegi fu mu jógee jinne la jox. déedéet. wala wér di la wala lan. man daal loolu moom loolu laay am. waaw. xaalis it ñu ëpp ñu ma koy jox. ñaareel ñii boo leen laajoon kii nu mu tudd duñ ma xam. boo ma laajoon kii nu mu tudd duñu ko xam. ok waaw. loolu si kër yi la wala moo sa am ci xaalis ci li ëpp nag laa la wax. sama soxnaa ngi nii. am na ko ma mujjee jox xaalis boo xam ne nii ci mbuus gu mag lañ ko def. waaw ba ma koy jox ba nii may wax ak ndaw si daanaka xaw ma ko sax. tur yi ma waxoon daanaka tur yi jaxasoo boo xam ne. moo tax kon jéggal leen ko lu ñëwagut ak lu passé kon kii moom léegi maanaam tur yi kat maanaam yëgul dara ci tur boo xam ne benn yoon nga ko mos a dégg ci sa àdduna kat da nga koy fàtte ay nday ak seex ak bàcc ak yooyu kat non xam nga léeg-léeg dama dul gis da ngay gis ku la amoon solo lool nga naan numéro ba ma réer comme noonu quoi moo tax daf may wax na noonu waaw moo tax léeg-léeg ñii di jaar ci man ci téléphone bi ma di leen wax nag dafa am wax boo waxoon bu am solo moo tax dama koy fàttali nit yi lu bari mooy li nga xam ne ki nga xam bu la gisee woo benn yoon dootu la woowaat kii bu la woo ñaari yoon jotu la dootu ko ñetteel kii bu la woo ñetti yoon jotu la fa la yem kii bu la doon topp ñeenti at dina la topp kii nag bu la gisee moom daggu saag rek la ci xalaat noonu nga jàngate nit yi loolu dafa complet ba dama koy wax ak ñu bari ñoo xam ñu comprendre lii parce que nii may def nii. waaw léegi daal loolu li ma la doon wax mooy man. maanaam. parce que day am ñu lay ñàkk a jot léeg-léeg yàlla da lay def loo xam ne lay mën ngaa yor turu yàlla wala nga yor càngat yoo xam ne nit ñu weex ñi. waaw lay xëcc di indi. nit ñu weex ñi lay xëcc di indi ok. nit ñu weex lay ñor di. waaw di indi. nit ñu weex naar yeeg yëpp dañ ci bokkaat ak métis yeeg yëpp. waaw wallaay. brésilien yeeg. am na yoo xam ne yu bari da nga koy gis boo yoree turu yàlla nii. wala nga yor càngat wala yor sekkere daal. ñaareel maanaam nit mën naa jógee ca Thaïlande. yor mbuusum xaalis indil la ko wax la soxla dem. wax la soxla dem. dootu fi ñëwaat dootu la gisee. bu dee nit ñi nag sénégalais yii nag mën nañ laa ran ba ngoon doo ci jëlee 100 000 francs yu wér. waaw loolu moom moo am loolooy dëgg nag. loolooy dëgg nag. nit ñii tamit ku la ci mas a wax sëñ Bara wéet nañ mu may laaj nangam ci xaalis waxu la dëgg. waxu la dëgg. c'est très rare. macha allah loolu nag man du ma koy nekk li du ma nekk di wax waaye c'est très rare la laa wax de. lay wax ko sénégalais naan ko weexal ma nangam. weexal ma nangam waaw wala bu ma ne laa lii boo dëgëree man la bàyyi ko kon defal noo bëgg a def. defal man amuma problème yooyu. non non yow problème waaye nag moom la may am dëgg-dëgg. loolu nag lu ma takkal rek seetlu ko. maanaam moom. ñi ma koy jox ay nit ñu xonk ci lay doon te duñ dégg wolof sax. duñ dégg wolof. waaw. macha allah. waaw kon daal Cheikh Bara Ndiaye li muy joxe mais dama gis ne say cangat ak sa bopp loo gën a wóolu. mooy lan. cangat yi ngay jox nit ñi. ak yow ci sa bopp loo gën a wóolu. maa gis nga wóolu sa cangat yi ba mu ëpp daal. wóolu naa sama bopp di waaye wóolu naa cangat yi ndax cangat yi xam nga baax na daal. baax na wax dëgg yàlla. limatul njëriñal cangat yi ñu dégg ko par benn limat. waaw déedéet cangat yi moom ubbi ko la rek maanaam ak bay rek wërsëg ak yooyu waaye daal laajal nit ñi la koy dama ne. nit ñi ma koy jox muy jaar ci sa loxo. man kay xam naa ci dara. nga jox leen ñu sangu ba mu yegg. laaj leen ba xam lan lañ wax. kay ñu ngi may indi li dàll ñu di indi yére Pa Seyni Diop. waaw maa ngi koy gërëm moom sama nitu démb la ca France moom ak ñoom Elman. ak Pierre ak Mor ak Mati ñoom ba bu baax ak soxna Amina. ñoom ñu waa France la maa ngi ñëw seeti leen bu baax a baax a baax bu baax a baax njàmbe seen indi nay daal ku nekk indi lu ne càngat yi moom ñuy jël ñu bari bëgguma ku ji kii rek ku ma tudd rek ma càngat dama tudd càngat bi de déedéet ñii laneen la mais xam Afrique la nekk quoi ak i kotam yaa ma gën a xam waaw maanaam du ku jëf li seeg man ku ne rek dafa jël càngat yi mais en tout cas daal ñiy jël càngat yi bëgg daal laa gën a gis ci kuy mer parce que kenn takkalu may pot daal waaw Cheikh Bara Ndiaye léegi wàllum ngóor nag góor buy gaaw a yegg ci sëy ak koo xam ne que buy sëy dafa bëgg sëy comme lu combat ak dëgg yàlla. léegi lu tax nga ne sa bopp ak sangat yi loo gën a wóolu luy loolu. non damaa gis da ngaa wóolu sa bopp wóolu càngat yi. wóolu sa bopp mooy lan. wóolu sa bopp non damay gis lii dama koy def nangam dafay kii wu. déedéet noonu loolu wóolu ma sama bopp de. wóolu sa bopp. luy loolu maanaam ay wóolu sa bopp ak ñàkk a wóolu sa bopp mooy lan. wóolu càngat yi laa wax. man daal li may wax gëm naa ko. gëm nga ko te xam naa ne dëgg la loolu laa jox waaye ay kay wóolu sama bopp ak yooyu moom amul ci moom ñun ay jaam rek lañ nañ seet waaw mais loolu tële ci wàllum faj ak ñaan luy loolu loolu tële li yàlla tële li yàlla tëlewul dara waaw léegi tëlewuñ dara waaw yàllaay wéeru waay kon sëñ bu naan mën nga lépp mën nga faj sida dama ne xam nga maanaam ci suñ borom lañ ngi ci bi di ñaan waaw ku sida woo nit teewut say bokk dañ lay ñaanal ba ngay dee rek te boo dee ñu continuer di la ñaanal waaw kon ngay am nañ ci dara luñ man mën nañ cee ñaan mën nga cee ñaan waaw li des yàlla xam waaw
yàlla rek. ñun amuñu. cancer mën nga ci dara. amuñu mënuñu yàlla. ma ne cancer mën nga ci dara. ma ne boo ko cancer it say bokk di la ñaanal ba ngay dee ñu continuer di la ñaanal. ñu continuer waaw léegi ko xaaral ma ñëwaat fi ma doon ñëw quoi parce que foofu ma ko duggee maay suux quoi débat boobu. jëlal 77 610 81 81 route nationale bi bàcc gajaga da nga fa fekk ak Cheikh Touré ak yooyu nga insisté bu baax a baax numéro bi am na WhatsApp boo wootee mu jafe kii rek insisté bu baax a baax dina dem bu baax Cheikh Bara Ndiaye wàllum ngóora dafa am dégg naa ay sëriñ yoo xam ne que léeg-léeg dañuy dëbbu ay garabu tubaab. jaxase ko ki sunguf nit ko jël ko tey mu mel ne gaynde ëllëg mu mel ne. boo ko naanee sa bopp bi metti nga xam ne lii garab sunguf la. nga xam ne garabu tubaab la. kon daal garab bu nit naan bopp di metti rek moo xam ne rax na. garabu wolof daal moom du metti bopp. du metti bopp kon ngeen dégg ko léegi kuy sëy nag bëgg combat Lac de Guiers ni mu yi mu yàggee. bëgg a yàggee comme noonu ak koo xam ne que tamit du yegg fa mu jëm mukk te bëgg na faa yegg. beneen problème la ak koo xam ne que jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak koo xam tamit li mu yor dafa mel luy gën a dellu ginnaaw daal di tuuti surtout nga xam ne que. waaw yooyu yëpp am nañ garabam. muy hémorroïde seere ballonnement yooyu lu yokk ngóora. lu yokk awra ci jëmmi boppam. waaw bu yàgg ñoom saa njoogu mas nañ ma defal kenn koo xam ne dañ ko indi ñu ne kii awra bi daa tuuti. ñu dem ñaari weer bam ñëwaatee waa ji ci boppam. moo waxal boppam ne mbir mi yokk na. mbir mi yokk na alhamdulilah. kon noonu la demee. dañ koy faj ba mu wér. kon daal ku awra bi dellu gannaaw bu ñu ak boo bëggee di sëy bu normal. sëy bu normal waaw madame di bëgg. loolu jaar yoon daal. léegi am na ñoo xam tamit dañuy sëy am ay jabar am fee dem fee ay lool dem fee dun ay ñooñu tamit lan la loo ci mën. mën naa nekk ni nga nobee ndaw yooyu bokkut nag. xam nga jigéen ñi kenn ku nekk sax cofeel ci moom daa tolloowul. fii ne am na ñoo xam ne seenu teewaay. waaw maanaam li nga yëg ci bànneex bu ñu demee keneen ñëw teew. cofeel yi yëg-yëg yi ñoo dul tolloo. yëg-yëg ñoo dul tolloo. waaw. ok kon daal boobu mu jàppewoo ko ay rab jàppewoo ko dara ak. liggéey mën naa doon lool de. xam nga dina lépp duy rab nag. waaw mën naa doon lool de. mën naa doon loolu tamit mën na doon tamit gën a bëgg kële quoi. déet moom naal am na ñoo xam ne fii ne. bu ñuy sëy ku nopp dëgg. waaw ni ñuy saware ca yëf yi booy sëy koo nëbut doon di saware. doon di saware. waaw léegi nag bu dee ñaari jigéen ñi seen ni ngeen leen nobee daa tolloowut day feeñ ci ni ngay nekkee ak ñoom. voilà mën naa nekk nag ay rab. ay rab doo ko ñëw nag. waaw wala ay xalaat yooyu waaye nag lépp du lool de. waaw. macha allah. Cheikh Bara Ndiaye naan laa laaj ci politique ci suñu sponsor bi. maa ngi doon de Maham Diallo. gars yi dañ doon def demande pour liberté provisoire pour Bassirou Diomaye Faye. mais ñu ne nanguwul daal. loolu loo ko gisee mooy ndigal la wala ñàkk yërmande la. wala non man du ma wax ndigal la du ma wax ñàkk yërmande li may wax daal mooy. Bassirou Diomaye Faye candidat la. mooy sponsor bi. ci élection présidentielle bii. léegi nag candidat yi ñaar fukk lañ. ñaar fukk lañ est-ce que da ngeen di bàyyi ñaar fukki candidat yi yëpp ñuy wër dëkk bi. benn candidat ci ñoom ngeen tëj ko ne ko doo wax ak nit ñi doo wax sa programme te ngeen war koo dénk réew mu toll ne Sénégal. bàyyiwu leen askan wi xam ko ba xam moom li muy wax mën na ko wala mënu ko. est-ce que sañ na ko sañu ko xam na ko xamu ko. dëgg daal da ngeen a bëgg askan wi moom mu àll ne seen ndaw mu nekk ndaw. ba ñu xëy rek ñu ne mooy président def leen. waaye li wóor te wér mooy keroog bu mu nekkee candidat ci liste bi. ci la ko loi bi protégé comme ni mu protégé ñëpp. tolloole ko candidat yëpp. débat télé yi ak nu mu tudd Union européenne nag ONU ak ñii ñëw di def kii ci élection yi bëgg koo rencontré yëpp dafa am sañ-sañu rencontré leen weccoog ñoom ay xalaat dalal seen xel. parce que boo nekkee jiitu réew du Sénégal dong nga jiite. voilà jiitu réew nga moo xam ne da ngay jëflanteeg àdduna bi. ci diplomatie. donc kon ñoom dina baax ñu xam mais xëy nga tëj candidat bi ba xëy ñu ne la fal nañ ko. donc loolu waxuma la ñaawaay gi. waaye daa wóorut sax. wóorul waaw risque la. daa wóorut di. wóoradi bi lan la pour ëllëg wala. lépp mais yow nit ki dañ koy bàyyi mu génn nit ñi ko bëgg wateel ko. mu wax ak sénégalais yi. fekkee nag bàyyi nga ko ci kaso bi buñ ko falee président de la république mënoo ci dara nekk na ko. waaw. ok balaa waxtu bi duñ def Cheikh Bara 2024 ak Cheikh Yérim Seck mu njëkk ma ku gën a ay ci chronique. man gënuma aayante kenn ndax kenn ku ne da ngaa yor say xalaat di ko wax. waaw moom ni muy wax. ma ngi koy xalaat di ko wax man li may wax maa ngi koy xalaat di ko wax loolu askan wi ñoo koy att waaye man du ma ñëw naan diwoo ma gën a ay diw. mais lan moo tax moom buy wax day mel. mais en tout cas man Yérim convaincre ma. waaw ci li muy wax lu ëpp te jàpp naa ne li muy wax tamit. moom
maanaam day communiquer. day communiquer mais analyser wul. pour yow courrier lay jàllale daal. non day communiquer daal maanaam man li ma jàpp mooy Yérim gën naa moos li muy wax. te moo gën a xam ne lii muy wax demewut noonu. ma ne da koy wax. parce que xëy na am na lu tax mu di ko wax. voilà parce que mi ngi wax pour bëgg a wan ne maanaam kii 75% yi ni wax 70 yi yëpp mel na lu bëgg a tuutal loolu daal wala loolu moom xalaat bi tegoo. non man daal sorti Yérim bii. loolu jàpp Yérim nag yàllaa ma nattu ci moom saa bu génnee ñaareel nit ñi dañ may laaj génn na lu mu wax na lii waaye man dafa am daal lu ma ci xam ne nii man lu ma ci doon commentaire moo ma ci naqari. mooy lan. mooy Maimouna Ndour Faye mi koy dalal. man moom moo ma jaaxal daal. foofu rek lay waxee. déedéet loolu de. Maimouna Ndour Faye mi koy xam dalal nga Yérim dafaa njëkk a ñëw. waaw. toog daal ne téléphone yi Sonko yi dafa parlé. téléphone Sonko yi waaw. def fa ay révélation yu garaaw. nit ñi ñëw ci élection yi maanaam ci deuxième numéro bi mu ñëwaat fa. ba mu ñëwee Maimouna Ndour Faye lu jëm ci wàllu. téléphone yu parlé mu sàppe ko laajatu ko. bañ ko laajati. ñu doxaat ba mu yàgg ca bis booba mu ne waan 20 millions d'euros dafa jóge Qatar. dugg Sénégal. wax ne nañ ko leeral nga xam ne moo nekkoon biiwu émission bi jur fi coow lu bari. Maimouna Ndour Faye Yérim deuxième sortie waat ci moom la ko defewaat bi mu ñëwee mu mel ne loolu Yérim mosu koo wax. waxatuñ ci daal. voilà léegi nan lay nangoo yow Yérim bu ñëwee ci plateau wax lu garaaw. su ko invité waatee en tout cas man ak ñu bari dañuy toog di xaar ba xam Yérim li mu waxoon keroog. dina ko dëggal maanaam ñett mën a nekk dëggal ko wala weddi ko wala ñu laaj la ko nga ne dootuma ci wax. mais en tout cas du yoon man ma toog Maimouna moo gën a xam ne man lii bëgg naa ko laaj Yérim. ñi koy seetaan ñëpp bëgg nañ mu laaj ko ba pare mu néew ko du ko laaj. te da ko defaat ko loolu nag du professionnalisme moom. du professionnalisme ab journaliste moom bu jëlee ab benn waay teg ko ci table. plateau. ne da koy defal émission. question yi gën a l'essentiel pour mu laaj ko daf cee bokk yi askan wi di xaar. te Yérim kiiwam bii jàll. 20 millions d'euros yi da cee waroon a wax. loolu foto même bu fekkee Maimouna ko waroon a laaj. moo ko waroon laaj Yérim buñ ko laajul lu ci wax. ok donc da ko waroon ne ko Yérim kat yaa fi waxoon 20 millions d'euros. foo ci toll. est-ce que am na enquête wala lu tax nga ay enquête ba léegi bu ko Yérim ne du ma ci tontu. askan wi seetaan ñi kat Yérim kat finalement fii la mujjee mbir ma. wala loolu daal dëgg la waaye nag nangam. wala kat du dëgg maa ci juuma. mais nga bàyyi noonu. mel na yow nit ñi moom da nga leen di wax lu la neex. suuf ba boo ñëwee bu la neexee doo ci waxati daal. loolu yombewul noonu. moom vraiment man loolu moom metti na ma daal. ndax man damaa toog di jël sama temps di seetaan Yérim pour mu tontu ci loolu wala mu wax ci. ma gis ne wax nañ ba mu yegg. laaluñu loolu daal te buñ laalul loolu vraiment émission wuñ daal. ok kon daal Maimouna Ndour Faye déngale Cheikh Bara wax bu baax a baax Amadou Ba waxtu benn dab ñu dégg par exemple digganteem ak PDS daanaka waa PDS ak APR jëm nañ benn côté Amadou Ba fal nañ ko ba pare teg ko beneen côté mu mel ne sax. non tegaguñ ko de. dañuy jàngat ne est-ce que teguñu ko. waaw est-ce que teguñu ko. ñenn ñi naan digganteem ak président Macky Sall taxu ko neexoo noonu. Farba waaw loolu tamit dañ ne est-ce que. voilà te Farba Ngom tamit am na benn vidéo dafa ma xaw a jaaxal Farba Ngom ak Amadou Ba nekkoon war na ma 2 mois ñii ki koy sonkorisé jege na leen lool te gisuma garde yi sonal ko loolu Farba Ngom tamit démbaat ñëwaat fële assemblée mel ne lu àndaat ak côté ba affaire bi xaw a joxasoo daal doo xam Farba fan la far. Farba boo doon wax fan la far. fan la féete léegi nañ xool rek. nañ xool la yegg lii moom. suba defe naa ñoom am na lu ñu war a dolliwaat ci seen enquête bi. nañ topp rek di xool. ba xam mais man fa muy mujj. waaw yaakaar naa ne ci kaw Amadou lañ jëm ñoom. ci kaw Amadou luñ ci jublu ak lu mu leen di jëriñ. après dinañ ko xam. da nga ragal ñu tëj ko kaso wala. non mais xaw ma. da nga ragal ñu éliminer ko. man damaa gëm ne amuñu benn preuve. non mënuñu ko éliminer moom. loolu moom c'est trop tard. ok faaw mu dem daal. waaw faaw mu dem élection. ok voilà. damaa yaakaar na tamit yoruñu benn preuve parce que bu ñu yoroon benn preuve génne ko. juge yi moom loo leen di wax dara parce que day lu toll ne candidature Sonko moom ku ko éliminer xanaa doo ko sant ko gërëm. non du ma ko sant du ma leen sant gërëm ma leen waaye nag comme def nañ lii am nañ suñu basiiru. tooñ nañ leen borom sikkim bi. nañ ko woteel rek. nañ ko woteel faj ci suñu mer ku amul yaay da ngeen nàmp maam te basiiru mat na maam. sëñ Basiru mooy waajuru sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ak bépp kilifa diine léegi waxtu benn dat nga soññee ñu jëli carte yi kon nga tàggoo bu dul tàggatoo. jëli carte yi ak ñoo ngi soññee. ñu dem jëli carte yi
parce que carte yi moom bari na ci préfecture bi lool. ak maire yi di taxawaalu. te ña ko fa bàyyi ñooy yemoon bindu ji. donc nit bu demee bindu ji nag ak élection yi importance bi mu am. maa ngi ñaan ku jëlee ko sa carte d'identité na nga dem nga jëli ko. waaw balaa élection yi. li ci des mooy campagne bi jàpp naa ne suba ACAPES la ñuy dem. su fekkee amul benn changement maa ngi woo Sénégalais yëpp. nañ ñëw foofa. ñu def maanaam nu mu tuddati maanaam ab xëbal. booy xëbal nit yar bu njëkk bi daa war a dal. waaw su ko defee. cérémonie d'ouverture la. ñu ñëw daje fa. di ci woo ñëpp ñu daje. tey ñaan tamit campagne bi sénégalais ñu génn bu baax. campagne bu baax kenn bañ a tàyyel. maa ngi koy wax di ko waxaat nit ku nekk li nga mën ci sa jabar ak say doom. ak say jarbaat ak sa rak ak sa mag. bu kenn ku nekk ne dinaa wateloo ñeenti nit. ak man muy juróom. defe naa loolu buñ ko defee ay millions yu dul jeex la. comme ni ñu defee collecté de fonds rek am xaalis bari nañ collecté ay. votant damay bañ nit ki di xeeb boppam toujours ñu naan suñu dëkk karawaan ba dana fa dem. te yow karawaan bi bu ci Ousmane Sonko yéegoon. ànd ak ñëpp bu ñu demee yow li nga fa man ñoom mënuñu ko. parce que yow yaa fa dëkk sa bàjjen nekk fa sa ndey nekk fa sa baay nekk fa say nijaay nekk fa demal. paasal ba seen dëkk nga wax ak ñoom moo ngi koy tooñ naan li kër ku lekkoon yàpp ba suur. nga jëlu kirdan di ko dindee say bëñ. defe naa ne moo gën a yomb nga wutum martu. waaw karawaan bi nag mën naa nekk martu bu ngand. waaye nag kirdan mën naa ñëw man loo xam ne martu bi ci boppam. mënu ko. donc nag kenn ku nekk xam ne responsable la ci yow. ñi la wër daal tey xarit. même sax ñi nga xam ne dangaa xam ne ñii nëruñu ko wateel. nga waxtaan ak ñoom naxante ak ñoom convaincre leen ba indi leen ñu wati si. waaw loolu daal mooy l'essentiel bi parce que li ñu bëgg mooy élection yi ñu gagné ko premier tour. macha allah Moodu yi wax kër gi ni joxe dépense Moodu yi kenn ku ne na nga wateloo ñeenti nit. ak yow muy juróom. waaw bu dee wote woo xoole nga ba amoo carte. wutal juróomi nit yoo xam ne même bu dee da ngay yónnee as weccat sax ne joxal ma bàyyi diw mu jël ci taxi. day matub junni bu ci defee mu paas ci ñaar téeméeri des jël ñett 4 000 def ci poosam jar na ko. waaw Moodu bu fi nekk te war a wote fële mu gaaw lagg dem. ku nekk fële te war a wote mu gaaw lagg ñëw. na ñëpp wote rek. waaw fexe ba wote rek. noté incha allah bu baax a baax. kontaan nan gërëmal loo mu wax ngay def. waaw ñoo ngi gërëm ñëpp sonn naa lool nag ndax banque bi daa xaw am na rab boo ma diggoon nag rab bi. déedéet baax na baax na non Cheikh baax na. non rabal rek non baax na Cheikh du ma rab. yaa ma ko diggoon. Cheikh. damay ñaan ta jóg. da ngay ñaan ba beneen yoon. waaw rab bi rek. déedéet Cheikh rabal ma une minute. Cheikh baax na. di nga maa ngi nuyu ñëpp. di sant di gërëm. di nuyu Baye Mbaye. ak Daouda Niang. ak Ibra Diop. salafiste ak soxna Kati. ak sëñ Sidi Maxtaar sama doom. ak sëñ Sidi Maxtaar ñoom Baye Mass. Cheikhna Diaw. Cheikhna Diop. Cheikhna Diaw waaw loolu borom seet ak Petit Sow borom këru Rahma Baye Mass borom këru Maya. maa ngi nuyu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis jërëjëf ñuy seetaan Tektal TV bu baax a baax gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Mamadou Sow Allemagne Mamadou Sow mi ngi lay gërëm bu baax. Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Malick Jité Grèce gërëm nañ tamit Mohamed Ndiaye agent joueur bi ak Patricia Marga ak Mam Diarra ñoom ñu ngi ci Espagne Sayer Fall gërëm nañ ko bu baax a baax Père Seyni Diop ak ñi bëgg Tektal TV ñëpp ngeen abonné bés furus bés kolos bi émission bu ñëw ngeen am ko Malick Jité Grèce ak patriote yëpp daal ngeen partagé Tektal TV bu baax a baax page Facebook Tektal TV l'officiel Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif TikTok Cheikh Talif foo lamb daj ñu bu baax a baax gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal wooteel 77 527 18 07 wala nga wooteel 77 610 81 81 ku ma jotul rek nga def whatsapp bi bu baax a baax nga insister ci whatsapp bi ndax génn bu ndaw rek mais di ngeen ñu jot ci whatsapp bi bu baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye tamit seet bi dina continuer bu baax a baax ak campagne bi du ci yàq dara continuer leen woote rek dinañ topp yoon bu baax a baax a baax ku ne dina jot sa bagaasam lu mu mën di doon gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñuy seetaan Tektal TV Petit Sow ci équipe technique bi Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop nekk ci Cheikhna Diaw nekk ci gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop soxna Zeynab Diop soxna May Diop soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate Dame Diop Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa nga dakk ngeen bës furus bës kolos émission bu ñëw ngeen am ko ak ñiy partage ci TikTok bi ak Abdou Aziz Sall ak Ousmane Diagne ak ñëpp patriote di gërëm nañ Seydina Ousmane Sonko ziar xewal dikk loraa nga dakk